الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه وكل من استنى بسنته إلى يوم الدين. daa am loo xam ne ci keroog sunu tafsir bu mujj bi dañ ko bàyyi woon ngir xëy na la ci aju woon dafa nekkoon lu gudd a gudd waxoon ne danañ ko ajandi ba tafsir bi di ñëw muy maanaam li ñuy wax sarwa az-ziraiya li nga xam ne nit ñi dañ koy bay li ñuy wax ñu tollee ci waatu xaqahu yawma xisaadihi wala xasaadihi maanaam asaka ji ni ñu ko war a génne ak madahib yi woroo gi nga xam ne woroo nañ ko ci yan la ñuy génne asaka ndax yëpp la wala du yëpp ndax lépp lu sax ci suuf rek dañ koy génne wala am na yuñ ci tànn di ko génne loolu baxs bi nga xam ne moom la ci docteur Yusuf Qaradawi def ci fiqhu zakat di téere bu am solo ci wàllu azaka rawatina jamono ji moom la ñuy sukkandikoo. dafa am lu am solo loo xam ne da ko njëlbeenoo laata muy dugg ci sarwa ziraiya wax ne maanaa jëmmi mbay ci boppam daa bokk ci xéewali yàlla yi nga xam ne moo gën a màgg ci lim defal doomu aadama ndax def gim def suuf muy loo xam ne dundub doomu aadama ci lay bàyyi ko def suuf muy lu mën a saxal mën a meññal loolu bokk na ci xéewali yàlla yi gën a màgg nga xam ne man nga ne mooy al masdarul awwal li rizqil insani wa maishatihi masdar bi nga xam ne doomu aadama fi aw wërsëgam di bàyyi ko bari na waaye masdar ba ca jiitu mooy li nga xam ne mooy saxe ci kaw suuf waaleykum salaam wa rahmatullah daan ne ñu waxee loolu daan ne lépp képp koo xam ne settantal nga nag da nga gis nga neelul yàlla li nekk ci kaw tàggat gi mu tàggat suuf borom bi saxaraha sikki nekku ci ne da koo tàggatal doomu aadama yi sikki nekkul ci ne def na ko mu nekk zalulan ci lu mokk def na ko itam muy loo xam ne da caa def barke dundu doomu aadama yi itam mu nattale ko ci biir wa qadara fiha aqwata comme niñ ko xamee wa laqad makkannaakum fil ardi wa ja'alna lakum fiha ma'isha tekki ne qalila ma tashkurun leen a tamkiin jàppandal leen dëgëral leen ci suuf defal leen seenub dund ci suuf waaye lu néew ngeen di sant mu am nag lum taqdim lu am solo ne walaw arafna shay'an qalilan mimma taxtaaju ilayhi albadratu min annabati kay taxya wa tanmu wa tusmir min asbatin wa shurutin wa min sunanin wa qawanin la arafna alajab alujab min fadlillahi alayna wa ala annas nee na buñ xamoon tuuti rek du lépp sax ci jëmmi aw jiwu li nga xam ne moom lay aajowoo ngir mu mën a dund mën a màgg mën a meññ la muy aajowoo ci ay sabab la muy aajowoo ci ay sart la muy aajowoo ci ay qawanin ay yoon yu yàlla tëral da nga gis kiimaan gu màgg a màgg daan ne laysat kullu turbatin tasluhu lil inbaat xam ngeen ne du caagi na suuf su nekk boo fa jiyee mu sax daa am suuf yu nangu sax am suuf yu nanguwut sax mutajawirat wa ghayru nu mu ko wax fil ardi qita'u mutajawirat maanaam suuf yi da ngay gis suuf si nangu mbay dendaat ak beneen suuf boo xam ne nanguwul mbay kon suuf yëpp du caagi ne ñoo nangu mbay daa am yu ko ci nangu mu teg ci ne fala budda min turbatin xaasatin taxtawi ala al anasir al lazima li tagdiyati al badr faw ñu am suuf spécial soo xam ne day lamboo ay élément yoo xam ne mooy tax jiw yu man faa sax maanaam pour nga jël sa pepp dugal ci biir suuf sa saxal ko faaw mu nekk suuf soo xam ne yàlla da koo mooñaale ay éléments yoo xam ne yu ñu xam-xam la daa di wax ne faman da alladi xalaqa turbata al ardiya mustamilatan ala al anasir al matluba lin nabat waaw kan moo bind ci suuf si mooñaale ci ay éléments yoo xam ne mooy tax boo ci defee dara mu mën a sax ku dul yàlla wala budda min ma in yasqi al badrata wa illa maatat biñ ci dugalee pepp bi du caagi ne da nga ko ci dugal rek mu sax faw mu aaje woo ndox moo xam ne mooy mandal jiw wi wa illa kon day daal di faatu moom jiw wi day dee daan ne kan moo dawal li nga xam ne mooy sunna di yoon wuñ xam ci saa boo xamee ne doomu aadama yi dugal nañ seeni pepp ci biir suuf baagal mu sotti am ndox mu bàyyi ko ci niir yi wala mu tafjiir mu ballal ay mball yoo xam ne ci suuf lay bàyyi ko dégg nga ba noppi mball yooyee
moom borom bi subhanahu wa taala nattale ko ba nga xam ne doomu aadama yi duñ ci lab loolu xikma bu màgg a màgg la lim ne wa anzalna min as-samaa'i ma'an bi qadar nga xam ne baykat yi liñ def ci biir suuf si bu suñ borom subhanahu wa taala dee sotti ndox mi day sotti lu tolloog luy mën a saxal gàncax gi waaye du sotti lu ëpp loo xam ne doomu aadama yi dañuy far lab ndax taw bu bëri moom xam ngeen ne dafa bokk ci yi nga xam ne day alage fa axadahumu tuufaan wa hum zalimun te it am na benn gaz boo xam ne faw gàncax gi da koy banamti ko gàncax gi dafa am gaz boo xam ne daf koy banamti gaz boobu suñu borom mi ngi ko def ci jaww ji suñu borom mi ngi ko def ci jaww ji mu ne man dha alladi allama an-nabata an yastanshiqa kan moo doon jàngal gàncax gi ne ko léegi buñ la defee ci biir suuf faw nga banamtiku benn air boo xam ne mooy tax nga mën a sax mu ñuy tuddee carbon nga xam doomu aadama moom la yàbb xayawaan di ko yàbbi masalan tey jii bu ñu li ñuy noyyi nii carbon la tudd li ñu war a dugalaat tudd oxygène kenn ku nekk li ngay noyyi baaxut carbon la loolu nga xam ne moom ngay noyyi maanaam xar mi di ko noyyi béy wi di ko noyyi loolu ci la gàncax gi ci biir suuf di dund kan moo jàngal gàncax ga ne ko bala ngaa mën a sax faw nga banam ci ko loolu ñu tuddee oxyde al carbon bu ko defee nga xool mamlakal xayawaani yi ak mamlakal nabaati ya mën a def li ñuy wax tabaadul boo xam ne bu yéeme la mooy ndekete gàncax yi dañoo am rapport bu ñu am ak doomu aadama li doomu aadama yi nooyu gàncax gi da ci dund waaye itam mala yi li nga xam dañ koy nooyu gàncax gi dañ ci dund yéemoo foofu waaye gàncax gi itam faw mu am leer am xaraara maanaam leer spécial ak tàngoor woo xam ne tàngoor muayyana la maanaam xaraara muayyana ak daw boo xam ne muayyan lay doon nga xam ne tàngoor woowu muy soxla ci jant bi ak leer googu muy soxla ci jant bi su fekkoon ne da caa am lu ëpp kon gàncax gi ci boppam day wow korong day yàqu kan moo taqdir ba gàncax gi di am ci leer wala muy am ci aw tàngoor lu tolloo ak lim aajo woo wa illaa day lakk su fekkoon ne dafa tàngoor wi lim ci soxla itam dafa amul lépp su boobaa itam day daal di lax yi daal di dee bu amee lu ëpp yàqu su amee lu néew yàqu kan moo bind kon jant bi tàggat ko ba noppi def ci xusuusiya boobu ak jant bi diggante distance bi nga xamee ne sore na ko suuf si kenn ku ne xam ne sori na suuf si sori goo xam ne tax na ñi nekk ci kaw suuf di dund duñ mën a faatu ñi nekk ci kaw suuf duñ mën a faatu ndax tàngoor yi bu fekkoon ne wàcc na lu ëpp comme nii muy wàcce nii nit ñi dañuy faatu waaye bu gënoon leen a sori itam kadalika maanaam ab sedd dana leen faat mu tegaat ci ne kan moo def ci jiw woowu nga xam ne dafa nekkoon saakina jaafa xam nga pepp bi nga koy dugal ci biir suuf si pepp bu wow la dafa daloon ba nag wëlbati ku nekk jaafa tooyut waaye nag kan moo ci def loo xam ne dana am qaabiliya maanaam pour dund ak màgg ak takaasur masalan tool bi nga ko jiyee ba suul ba noppi nga dox tuuti dikkaat gis maanaam fi yépp law jiwu ndaw woowu kan moo ci def qaabiliya boobu nga xam ne nawaat bi muy saal bi day dem ba nekk naxla basiqa wa naxla basiqaati laha tal'un nadid benn saalu tàndarma bi nga wàcc day dem ba tooli tàndarma yépp nga gis ko kan moo jël pepp boobu mu saxal ci lu mat juróom-ñaari gub yoo xam ne gub bu nekk téeméeri pepp dajay nekk innahu allah huwa alladi sanaa hada kullah wa qaddarahu fa ahsana taqdir wa dabbarahu fa atqana tadbir kon laa garwa an imtanna bi dalika ala ibadihi fi ayatin kathira kon nee na kii maa nekkul ci suñu borom di ñaxtu jaam ñi ci di leen waxal xéewal yu rëy yooyu mu leen defal afara'aytum ma tahrusun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un xool leen bu baax li ngeen di bay est ce que yéen a koy bay wala noo koy bay law nasha'u la ja'alnahu hutaman fa zaltum tafakkahun inna la mughramuna bal nahnu mahrumun bu nu neexoon da ngeen di bay ba àggal maanaa nu def ko mu nekk xutaam yàqu du nekk poñet du amati njëriñ barab yu bëree bëri suñu borom subhanahu wa taala ñaxtu ci doomu aadama wa ayatun lahumul ardul maytatu ahyaynaha am ngeen kiimaan ci suuf yi nga xam ne al ardul mayta lay doon suuf soo xam ne si dafay dee comme jamono ji suuf si fii nu toog nii al ardul mayta la kiimaan nekk na ci ne ahyaynaha dañuy xëy dundal ko duñu yem ci wa akhrajna minha habban génn ci am pepp fa minhu ci pepp moomu taakuluna ngeen di lekk wa ja'alna fiha jannat nu def ci ay tool min naxil tooli tàndarma wa anaab ay tooli raisin wa fajjarna fiha min al uyun ballal ci biir suuf si ay sayaan li yaakulu min samarihi ngir doomu aadama ne lekk ci meññeen mi
te nag wa ma amilatu aydihim seeni loxo defu ci dara wa ma amilatu aydihim waaw kon lu tee afala yashkurun lu tee ñu sant dara ngi ci defut saxaloo defoo dara da ngaa suul rek dem sa wa ma amilatu aydihim afala yashkurun kon lépp loo xam ne suñu borom mi ngi koy génnee ci suuf si doomu aadama di ko jëfandikoo jamono bi mi ngi koy jëfandikoo na bàyyi xel ne mi ngi jëfandikoo lu mag loo xam ne suñu borom ñaxtu na ko ci loolu moo tax suñu borom subhanahu wa taala di sàkku ci doomu aadama su bayee ba àggal mu génne ca li nga xam ne mooy azak léegi ci gàttal la ñuy def mooy madhabu Malik ak madhabu Shafii ñoom azakaatu ñu ngi koy génne ci kulli ma yuqtaatu wa yuddaxar lépp loo xam ne dañ koy woom luloo ni ki waxinu olof te di ko denc muy wow ci pepp yi wala meññet yi su boobaa loola ci boppam dañ koy génne azak al muqtaat buñ ko waxee mooy loo xam ne nit ñi dañ koy dunde fii xaalal ixtiyaar maanaam du caagi ne dañuy dem ba lor am ñu soog koo dunde waaye jamono yi nga xam ne xaalul ixtiyaar lu mel ne pepp meeg ceeb bi kenn ku nekk xam ne ci xaalul ixtiyaar la ko nit ñi dundee waaye duñ dem ci xaalatu darura ñu soog koo jëfandikoo kon muqtaat buñ ko waxee mooy loo xam ne nit ñaa ngi koy jëfandikoo fii xaalal ixtiyaar bu dee madhabu Malik ak madhabu Shafii li ñu wax kooko wala ñu koy wax banaana wala ñu koy wax maanaam fustux muy gerte ak lépp loo xam ne kenn du ko denc moom maanaam yooyu nga xam ne dañ koy denc naam dañ koy denc waaye nag laysa mimma yuqtaatu naasu bihi mimma yaqtaatu naasu bihi maanaam nekkul loo xam ne dañ koy añee wala ñu koy reere gerte kenn añewu kenn réeréwu niki noonu pomme wala rummaan di garanaat wala li ñuy wax poora muy kimasra yooyu noonu donte day wow naam waaye kenn du ko denc kon bu dee madhab Malik moom pour nga mën a génne azaka faaw nga boole ñaar mooy lan mooy day nekk maanaa loo xam ne yuqtaatu mooy dañ koy dunde fi xaalu ixtiyaar ba noppi mu nekk loo xam ne yu daxar sart bu manqué rek suba di su ci génne azaka Maliki yi dañoo wute ci li ñuy wax tiin figg moom dafa waxoon madhab Malik boo demee ci Muwatta moom daa wax ne li sunna fi nun tama dégg ko ci borom xam yi mooy li ñuy wax rummaan ak frisk ak tiin moom da ko boole waale ci nga xam ne ko génne azaka waaye am na Maliki bu mag ko ñëw abu amru ibnu Abdul Bar nee na Malik daal damaa jàpp ne xamutoon ne figg day wow ñu di ko denc di ko dunde bu ko xamoon dana wax ne moo yële ñoo bokk benn ati ci gàttal madhabu Malik ak Shafii ñoom bala ñoo génne dara ci meññet yi day nekk loo xam ne yuqtaat wa yu daxar boo ñëwee ci madhabu Ahmad ci gàttal moom faaw mu nekk loo xam ne day wow ba noppi di nangoo des ba noppi ñu di ko peese lépp loo xam ne day wow ba noppi nangoo des ca kaw gubb wa ba noppi ñu di ko peese kon su boobaa jàppal ne ñetti sart yooyu bu ci dajee ñoom dañ koy génneel azaka moo xam loola ab dundu lu doomu aadama yi dunde la wala sax muy loo xam ne doomu aadama du ko dunde waaye ndegam dañ koy peese te muy wow rek tam mën a des diggante bu diir bu yàgg-yàgg te du yàqu su boobaa ñoom dañ ci génne azaka boo ñëwee ci madhab Abu Hanifa moom lépp lu suuf génne dañ ci génne azaka lépp loo xam ne suuf génne na ko dañ ciy génne azaka madhab boobu nag dafa mel ne ki Qaradawi dafa wax ne maanaam man moom laa gis ne mooy madhab bi gën a wér bi mu dajalee madhab bi ba noppi dafa wax ne damaa gis ne madhabu Abi Hanifa laay lëngal ndax Amr ibn Abdul Aziz moom la daan wax Mujahid moom nga xam ne Abdullah ibn Abbas wax nañ ko fi ay yoon nee na firil na ma alquran ji ñetti yoon yoo xam ne fii Baqara laay tàmbalee ba naa fi aaya bu nekk ma taxawloo ko ca laaj ko lu ci suñu borom wax mu wax ma ko Mujahid moom nga xam ne lu bëree bëri moom la Bukhari di nett li lu wax ci tafsir ñoom nee nañ lépp loo xam ne suus génne ne ko azaka war na ci te itam loolu mooy li nga xam ne nu suus yi texte yi ci alquran umum gi nga xam ne am nañ ko da koy dimbale bu baax a baax te itam nag dafa dëppoo ak li nga xam ne mooy xikmatu tashri'i zakat daa ci jox misaal ne kenn ku nekk xam ne du xikma sharia di wax ne baykatu pepp bi na génne azaka ba noppi dem fekk borom toolu orange ba wala toolu mango ba wala toolu tufaax ba ne ko yow bul génne azaka anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma maa ji mawsul la ak lépp loo xam ne axrajna lakum min al ard maanaam umumaat yooyu ci la Abu Hanifa tegtaloo ba ne kon lépp loo xam ne suuf génne na ko dañ ciy génne azaka amma hadis yi nga xam ne dafa bëgg a jël azaka takk ko ci li ñuy tudde al aqwatul arba hadis yooyee benn bu ci mucc ci ak jam nekku ci benn ci inqitaa wala ruwaat ya néew doole kon ala kulli xaalin li nga xam ne mooy madhab boobu mooy bi gën a yaatu
gis nañ ne gerte gi jamono bi mu duggee ci réew mi te bokkutoon ci li ñu jàng ci téere yi doo jàng ci benn téere ñu naan la fusuq dañ ci génne azaka muy gerte yi baykat yi di jaay wala ñu koy bay boo ko dugalee ci umumaatu Abu Hanifa moom subaa da nga ko génne azaka mais bu dee mazhab Malik sart bi ñu waxoon léegi mooy yuqtaatu wa yuddaxar moom doo génne azaka waaye comme ni ñu waxee léegi te Ibnul Arabi li muy doon koo xam ne fii dafay dimbali mazhab Malik ba mu jaral ko lu nekk moom fii wax dëgg yàlla bi accès ci masalam yi dafa dëgëral mazhab bi nga xam ne mooy mazhab Abu Hanifa daf koo dëgëral lool sax daa di wax ne maanaam mazahib yi ma tudd mazhab bi ci gën a dëgër mooy mazhab Abu Hanifa te moom ab malikiyul mazhab la daad ne te itam moo gën a yelloo sant suñu borom subhanahu wa taala ci lim la defal toolub mango wala toolub orange nga génn ci azaka moo gën a dëppoo ak li nga xam ne mooy sant xéewalu suñu borom subhanahu wa taala moo dëppoo gi itam umum yi nekk ci aay yi ndax hadis yi am na yoo xam ne si day wane ne lépp loo xam ne maa saqati sama lépp lu asamaan mandal rek subaa dañ caa war a génne azaka bi waxee loolu ba pare nag mu ne amma Abu Hanifata fa jaala al ayata mir'atahu fa absara al haqqa fa awjabaha fi l ma'kuli quutan kaana aw gayru Abu Hanifa aaya bi la jël def ko mu nekk ab seetoom moo tax daa gis dëgg ba tax waral na azaka ci lépp lu ñu lekk moo xam ab dund la moo xam du dund yonente bi alayhi salatu wasalaam leeral ne fii ma saqati samaau al ushr lépp loo xam ne si maanaa asamaan da koo mandal dañ ci war a génn ab ushr kon ci gàttal buñ bëggee mu gën a yaatu ci ki nga xam ne wàllu azaka itteel na ko ñu ngi koy bàyyiloo xel téere bi fiqhu zaka téere la boo xam ne borom xam yi yëkkati nañ ko loo rawatina ci jamono ji mboolem yi nga xam ne nit ñaa ngi koy soxla ngir war a caa xam nu ñu génne azaka ci masaayil yu bees yi ci bëri xëy na am na yoo xam ne si ci jamono bi ñu koy taalif amut waaye ci bëree bëri tudd na leen loolu lañ doon tënk ca la desoon ci bind ba nga xam ne moom lañ amoon ci tafsir ba la jaar tey nu war a tàmbalee ci qul laa ajidu fi ma uxiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw laxma xinzirin fa innahu rijs aw fisqa yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam suñ boroom daf ko digal mu wax ki ne laa ajidu fi ma uxiya ilayya ta'aman muharraman laa ajidu fekkuma dañoo wax ne muharraman naat la ci man'ud muñ dagg ci biir liñ ma wax yu fii ma uxiya ilayya ci biir li nga xam ne wax yoo gun nañ ma ko fekkuma ci ñam woo xam ne muharraman wu ñuy araamal la qul laa ajidu fii ma uxiya ilayya muharraman ñam wu ñuy araamal ci kuy lekk ala ta'im mooy ala akilin yakuluhu muy ala ta'imin yat'amuhu xanaa kenn ku ne xam ne yat'am waaye loolu taakil la ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna mayta xanaa muy médd illa an yakuna maytatan lu dul ne illa an yakuna dhalika shay'u maytatan am nañu jàng illa an takuna maytatun waaye riwaa njàngin la woo xam ne wu xaw a néew doole la ndax kooku suba day jàpp ne maanaam kaana ji dafa nekk taam mooy takkuunu ji dafa nekk taam nga xam ne amul xabar illa an yakuna mayta lu dul ne loola dafa nekk mayta maanaam médd moom kenn ku nekk xam na ne bokkul ci yi nga xam ne l'islam maye na ku koy jëfandikoo aw daman masuuxan wala muy deret joo xam ne dañ koo fes deret joo xam ne bi nga rayee xar mi moo njëkk ne pof génn damu masuux boobu kooku ci boppam dafa arab ndax xam ngeen ne jaahiliya ga ba l'islam ñëwagul daanañu naan deret daan naan daman masuuxan nga dégg ci ne kon suñu rayee xar mi ba noppi deret ji ngay gis ci biir si diidi yooyu ci biir gi deret jooju maanaam laa ba'sa bihi ndax nekkul masuux aw daman masuuxan aw laxma xinziirin wala muy yàpp mbaam xuux kooku itam bokk na ci yi nga xam ne dañ koo setti wax nekk sañuñu koo jëfandikoo aw laxma xinziir muy yàpp mbaam xuux sañuñ cee jëfandikoo dara nag laxma xinziir wuteeg zahiri yi nga xam ne ñoom nee na yàpp wi lañ wax waaye bu dee neboon nga yooyu yàpp wi lañ aaye dégg nga fa innahu rijzun borom bi subhanahu wa taala wax ne yooyu rijs lañ mooy sobe lañ fa innahu jooju fu muy dellu
ndax day dellu ci laxmu xinziir bi yàpp wi xam nga mudaaf ma lay dellu wala ci mudaaf ilayhi mi la buñ ne fa innahu ma ngay dellu ci laxmu bi kon su boobaa kon jëmmi der bi ci boppam dañ koy mën a jëfandikoo wala fa innahu day dellu ci jëmmi xinziir bi ci boppam mooy xinziir bi mu mujj tudd te kenn ko na xam ne damir yi yawru ilaa qarib al-mazkuur comme ni ñu koy waxee day dellu ci mbaam xuux mi kon subaa jëmmi lépp derwaag lu dul derwa yàpp waag yëpp ci min baabi awla yëpp day dugg ña nga xam ne te nag ñoom ñoo gis ne fa innahu ji day dellu ca laxmu ba ñoom ñoo bëgg a daganal lu mel ne der baag xaar yu demee noonu ndegam sax mbaam xuux am na der ñenn ñi ne amutul der illaa yakuna maytatan aw daman masuuxan aw laxma xinziirin fa innahu rijs aw fisqan uhilla li gayri llahi bi illaa yakuna maytatan aw fisqan wala mu nekk fisqan mooy loo xam ne dafa génn ak topp fisq mooy lu génn ak topp lan mooy lu génn ak topp mooy loo xam ne uhilla li gayrillahi bi bañ koy rendi dañ caa woo ku dul yàlla dañoo yëkkati ak kaddu tudd ca lu dul yàlla subhanahu wa taala loolu fisq la xam nga waxoon na ci beneen barab wal munxaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wa natiha wa ma akala sabu illa ma dakitu wa ma dubi ala nusuk wa an tastaqsimu bil aslam lu ñu tegoon daalika fisq ndax liñ la def loo boo ko defut génn nga topp aw fisqan fisq mu firi ko mooy fisq mooy loo xam ne uhilla li gayrillahi bii mooy loo xam ne bañ koy rey dañ caa tudd ku dul suñu borom subhanahu wa taala loolu itam kenn du ko sañ jëfandikoo wala taakulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi waxoon nañu ko waaye loo xam ne dañ caa wa ma uhilla li gayrillahi bii itam ko dañu ko aaye comme ni nga xam ne aaye nañ la ngay jëfandikoo loo xam ne si dañ caa tudd yàlla kasaalika aaye nañ la nga jëfandikoo loo xam ne si dañ caa tudd ku dul suñu borom subhanahu wa taala ndax dund gi ki ko joxe woon ci turam lañ war a raye xar mi dund gi ki ko joxe woon ci turam lañ war a génnee ruux gi moo tax borom bi subhanahu wa taala di tuddlu li nga xam ne mooy aw turam ci buñ dee rendi tey aaye ñuy jëfandikoo lépp loo xam ne dañ caa tuddlu bokkut ak aw turam aw fisqan uhilla li gayrillahi bi wala am na ñoo xam ne nee ñu fisqan ci dafa nekk maful li ajli yi mooy aw wala lépp loo xam ne uhilla li gayrillahi bi te ko def mooy da koo def fisqan mooy moo ko def te tay ko moo ko def fisqan aw fisqan uhilla li gayrillahi bi borom bi subhanahu wa taala teg ci ne yii yëpp dañ koo araamal waaye nag fa mënu turra képp koo xam ne dañ koo loruloo nga xam ne li tax mu jëfandikoo benn ci yii ñu tudd moo xam medd ma la wala moo xam deret jañu fes la wala yàpp mbaam xuux wala maanaam képp koo xam ne dañ koo loruloo xayra baaxin te nekkut koo xam ne aji bew la wala aadin nekkut koo xam ne ku bëgg a jalgate la fa inna rabbaka yëgal ne su boobaa sa borom gafuru rahim ku bëri gufraan la waaye ku bëri rahma la itam nga dégg ñu ne kon yooyu su fekkee doomu aadama da koo jëfandikoo fi xaalatu istiraar jamono yoo xam daal loru ab daruraat tubihul mahzuraat su boobaa boobu du ci am benn bakkaat aaya bii nag mbokk yi aaya bu bëri wax la rawatina ci mufassirun yi wax nañ cee wax ju bëri lool duñ mën a indi wax jëpp waaye danañ la ko tënkal ba nga xam ne boo delluwaatee ci tafsir yi dana mën a leer sa bopp mooy daa am ñoo xam ne dañoo wax ne yi muharramaat yaa ngi ci biir aaya bi leneen lu nekkul ci aaya bi kenn aramalu ndax lan qul laa ajidu fi ma uxiya ilayya muharraman ala taimin yatmu illa dafa mel ne ki dañoo xasru dañoo wax ne yii dong mooy muharramaat yi yii dong lañ aramal waaye Shinqiiti ci Adwaa'ul Bayaan dafa wax ne képp koo xam ne da nga bëgg a wax ne yiñ yàlla araamal ñeent yi ñu fi tudd dong la kon génn nga ijmaa'ul muslimin ndax sikk sàkk nekkul ci ne mbaam kër ci boppam dafa araam te nekkul ci ay mbaam kër moomu nga xam ne dafa araam te nekkul ci aay bi tax na ñu xam ne kon ndeke aay bi du caagi ne dañ cee tënk yi araam képp daat ci teg sax ne ku defee ne képp koo xam ne dégg ngeen ko mu naan mbaam dagan na ndaxte aay bi tudd ko ab yéefar la bila nizaa wuute amu ci borom xam-xam yi ñi nga xam ne dañoo wax ne aay bi luñ ko tuddut araamut bokk na ca sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ca la bokkoon Abdullah ibn Abbas ca la bokkoon Abdullah ibn Umar ca la bokkoon ci ñoo waxoon ne aay bi lu mu tuddut dañuy jàpp ne maanaa araamut mu def nag ñooña fuñ ko sukkandikoo
bokk na ci seeni adilla mooy awalan suñu borom dafa jëfandikoo jumtukaay bi wane ne dañoo xasru muharramaati ci aaya bi beneen bi mooy daa am yeneen i bërëb boo demee ci suurat Nahl innama la fay jëfandikoo innama harrama alaykumul maytata wa dama wa lahmal xinziir wa maa uhilla li gayri llaahi bi foofa ñeent yooyu la jëfandikoo baatu innama boo ñëwee ci baqara itam mu daat fay defaat loolu te kenn ku ne xam ne Nahl ba muy wàcc booba fekk na Lan'aam wàcc ba pare Lan'aam wàcc na ba pare Nahl door a wàcc ndax li lay xamal ne Nahl wàcc na ginnaaw Lan'aam mooy suñu borom daa dem ba ca Nahl mu ne wa ala alladina haadu gaa ñooñu nga xam ne ay yahud lañ xaram naa araamal naa ci ñoom maa qasas naa alayka min qabl la wala nett loon bu yàgg a yàgg te mooy wa ala alladina haadu xaram naa kulla di zuhurin wa min albaqari gi ñuy waa jàngale moo tax nu xam ne kon ndekete Nahl moo mujj a wàcc Lan'aam dégg nga beneen ba ca des luy wane ne Nahl moo mujj a wàcc Lan'aam suñu borom subhanahu wa taala dane sa yaqulu alladina ashraku sa yaqulu kon waxaguñ nee na ñi nga xam ne dañoo bokkaale yàlla danañ waxi ba mu demee ca Lan'aam mu ne wa qaala alladina ashraku law shaa Allah muy wane ne kooku wax nañ loolu bokk na ci dalil bi wane ne maanaam Nahl moo mujj a wàcc li nga xam ne fii mooy lan mooy Lan'aam léegi nag ñoom seen tegtal mooy aay yi nga xam ne day wàcc nuzulan baada nuzul maanaam boo xoolee Lan'aam nga xam ne Makka la wàccoon nga ñëw Nahl fekkaat ko fa ak bi ñëwee Madina itam bi ñuy tasri ahkaam yi loolu wax dëgg yàlla mënuñoo muarada ak moom ci ne yi yàlla araamal day génne ñeent yi ku ci bëgg a génne leneen da nga indi dalil boo xam ne qat'i lay doon te dalil qat'i kenn ku nekk xam na ne jafe na lool te itam mutawaatir lay doon itam comme ni nga xam ne alquran addila yi qat'i la mutawaatira la ñu ne leen sàngara nag nekku ci de ñu ne waaye sàngara nekkul ci aay bi naam waaye am nañ dalil beneen boo xam ne qat'i la alquran innama alxamru wal maysir wal ansab wal azlam rijs kooku dalil qat'i la mu def sibaa yi muy ndegment yi lu mel ne gayndeeg yu mel noonu wala mbaam kër yeeg lu mel ne barkel yeeg yu demee noonu yooyu buñ ko xoolee dañuy gis ne dëgg la ay ahadis rot na ca waaye ahadis yi ahad an tariqil ahad la ñëw mooy ñëwut an tariqi tawatur bu fekkee ne xam nañ luy tawatur ahad mooy loo xam ne par benn benn ñoo ko nettali bokkut ak loo xam ne si mbooloo ko nettali looloo te nag lépp loo xam ne fii ay ahad la dañuy jiital alqaati mooy addi la nga xam ne qat'iya moom la ñuy jiital ci nga xam ne ay ahad la kon ñi nga xam ne dañoo daganal leneen lu bokkut ak li nekk ci aay bi foofu mooy seen dalil Qurtubi dafa wax loo xam ne Shinqiti dafa wax ne seetlu naa ko waaye gis naa ne am na tuuti luñ ci war a defaraat Qurtubi dafa wax ne dolli gi nga xam ne dañ ko war a dolli ci araam ndegment yi ak mbaam te la ko ca dolli mooy sunna si yonente bi alayhi salatu wasalaam loolu kenn ku nekk xam ne la muy nuróol mooy ki nga xam ne zaniya la dafa njaaloo tey jigéen wala mu nekk zani tey góor suñu borom dafa wax nañ leen dóor téeméer yar waaye sunna si yonente bi alayhi salatu wasalaam da caa dolli ne nañ leen taxrib mooy nañ leen génn dëkk bi ñu dem beneen dëkk taxrib googu ñëwul ci alquranul karim waaye ci sunna si yonente bi alayhi salatu wasalaam la ñëw beneen bi ci des mooy lu aju ci wàllu alal benn seede ak ngiñ yonente bi alayhi salatu wasalaam nee na dana co doy te bu dee ci alquran fa in lam yakuna rajulayni fa rajulun wa imra'atani mimman tarrawna moo ci ñëw mooy ñaari nit mbaa góor ak jigéen kon gis nañu sunna si yonente bi alayhi salatu wasalaam dolli beneen atte boo xam ne si nekkutoon ci alquran léegi Qurtubi dafa bëgg wax ne kon ndegment yi nga xam ne dañu wax ne daa araam ak mbaam yi ñu wax ne dafa araam loolu dolli gi nga xam ne dafa dolleeku ci sunna si yonente bi alayhi salatu wasalaam mi ngi mel ne dolleeku gi nga xam ne taxrib muy tumurankeel nit ki dégg nga wala atte bi dolleeku ci wàllu shahid ak yéen ñu war ci mën a atte noonu rek la demee waaye Shinqit dafa xam ne loolu nekkul loo xam ne fii luñ mën a sukkandikoo la lu tax ndax nee na saa boo xamee ne daa am luñ dolli loo xam ne alquran da koo tuddut loolu laa maani ala nun aayewuñ lu dolleeku loo xam ne alquran tudd ko te kenn ku nekk xam ne ne maanaam siba muy ndegment yi wala mbaam kër yi alquran tudd ko lépp loo xam ne nag dafa dolleeku ci waxu yonente bi alayhi salatu wasalaam te alquran tudd ko kooku nun ñëpp dëppoo nañ ci ndax lépp lu dolleeku ala nafsi lépp lu dolleeku ci texte tegtaliwu ne daa folli texte ba tegtaliwu ne dafa folli texte ba wuuteeg Abu Hanifa moom lépp loo xam ne daa dolleeku ci texte du ko jël lépp lu dolleeku ci texte Abu Hanifa du ko jël moo tax Abu Hanifa azani du wax ne nañ ko taxrib Abu Hanifa nanguwut ñuy atte bi shahidi wal yamin ndaxte neen loola zaada ala nas lépp lu dolleeku texte moom du ko jëfandikoo waaye bu dee mazhab
bi nga xam ne mooy mazhabul jumhur mooy li dolleeku ci texte bi kooku kenn du jàpp ne dafa folli texte ba du nekkul nas waaye nee na loolu boo xoolee bu dee fii ni maanaa du caagi ne aay bi wala du caagi ne dafa am lu fi dolleeku loo xam ne si maanaa alquran tudd ko xam nga fii dafa am lu fi dolleeku loo xam ne fii maanaam texte bi indiwu ko waaye buñ xoolee wa ala alladina haadu harramna kulla di zuurin kooku nekkul ne ziyaada la boo xam ne alquran da caa noppi waaye ziyaada la boo xam ne alquran da ko dàq xam nga yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wa salaam da koo tudd muy sibaa ak ay mbaam ak yu demee noonu ak bixaal yooyu alquran dama ne dafa dolleeku alquran tudd ko mu dolleeku waaye bu dee lii maanaam xam nga abu Qurtubi dafa am lu mu bëgg a wax daa bëgg a wax ne yi nga xam ne sunna su yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo leen tudd te ñëwut ci alquran yooyee ci boppam day mel ne taxrib giñ dolli ci sunna te ñëwut ci alquran mel ne shahid atte bi shahidi wal yamin bi nga xam ne ñëw na ci sunna ñëwut ci alquran waaye Shinqiti bëgg a wax ne maanaam mbir yi bokkut ndax bu dee loolu dafa nekk ziyaada boo xam ne alquran ci boppam da koo tudd waaye bu dee wa ala alladina haadu harramna ba aay bi jeex loolu ziyaada la boo xam ne alquran ci boppam da koo dàq alquran da koo dàq bi dalil alxasri ala nafi tahrim ndax li la nga xam ne alquran dafa ko dàq mooy suñu borom subhanahu wa taala dafa tënk yi araam ci barab boobu nga dégg ci ne kon yu dul yooyu kon araamul am na ñeneen ñoo xam ne fii dañuy layal ne dagan gi nga xam ne moom la yee dagan ibaha aqliya la maanaam comme sàngara bañ koy naan ba l'islam ñëwagut loolu xel a ko rafetlu woon bi l'islam ñëwee daal di koy nas daal di koy araamal goo kenn du ko tuddee nas ndax xel a ko maanaam li ab texte daganaloon ab texte ñëw daganalaat leneen loolu la ñu tuddee nas waaye li nga xam ne xel a ko daganlu woon su boobaa bu fekkee ne l'islam dafa ñëw wax leneen koo kenn du ko tuddee nas waaye loolu itam wérut li gën a wér mooy ibaha bi ibaha shar'iyya la woon ndax saa boo xamee ne dañoo wax ne yii rek a araam dañ ciy dégg ne yu dul yooyu kon ci sharia dagan na kon ibaha ga shar'iyya la woon li nga xam ne moom la ñuy tënke daal te muy loo xam ne fii moom la xel gën a nangu mooy dañuy wax ne yonent bi alayhi salatu wasalam bi muy wax lii mooy dane bi aay di wàcc ci man ci jamono bii muy wàcc ci man yii doo nga araam jamono bi muy wàcc ci man yii doo nga mu araam loolu dàqonte wut ñu dem ba yàgg yeneen araamaat mi ngi mel ne nga ne lam yastaqbil baytul maqdis ba yàgg nga ne qad istaqbala baytul maqdis ndax dañ naan liy folli dara dañ ci sart ñu dëppoo jamono mais bu fekkee dëppoo wuñ jamono ma fi muskila boo ne qad istaqbala lam yastaqbil moom yonente bi alayhi salaam baytul maqdis yonente bi musufa jublu loolu da ngaa jublu ne maa baada nasxi gannaaw ba ko yàlla follee ginnaaw ba yàlla ne fa walli wajhaka shatral masjidil haram lam yastaqbil baytul maqdis wala nga ne qad istaqbala baytul maqdis yaa ngi jublu moom maa qablahu mooy njëkk ñu koy nas kon ñaari wax la yoo xam ne te bokkuñu jamono te qadiya balaa folli beneen qadiya day fekk ñu bokk jamono ba noppi su ko defee kon ci loolu la ñuy sukkandikoo ba wax ne aaya bi dëgg la ñeent yi dong lañ ci tudd waaye nag mbooleem loo xam ne dafa am aw sell bokk ci maanaam ndegment yi dafa araam yonente bi alayhi salatu wasalaam moo ko araamal mbaam kër yonente bee ko araamal ca Madina ca Xaybar te ay yi ña nga wàccoon Makka ak yeneen yoo xam ne ci ginnaaw bi la ay nusuus ñëw araamal ko kon yonente bi alayhi salatu wasalaam loolu moo tax sunnaam nekk lu foor foor loo xam ne dana sax fekk lu alquran waxutoon mu ñëw wax te teewut dañ koy araamal mu def lu mel ne fas Shaafi'i nee na fas ci boppam dagan manis na koo lekk di ko jëfandikoo madhabu Malik ñoom dañoo gis ne xam nga mbaam moom si sakk nekkut ci ne Xaybar lañ araamale mbaam mu def fas dagan na wala dëgganu madhabu Malik nee nañ fas dëgganu kenn du ko jëfandikoo madhabu Shaafi'i ne fas dagan na manis na koo jëfandikoo ñu wax ne fas dëgganut luy seen dalil dañu suñu borom subhanahu wa taala dane wal xayla wal bixaala wal xamira li tarkabuha suñu borom dane li tarkabuha ngir ñu war leen waaye waxut li taakuluha waxut ngeen lekk leen loolu bokk na ci seen dalil
li tarkabuha jooju nee na bokk na ci li nu gën a xamal ne illa bi tax suñ borom wutal doomu aadama yi yooyu mooy ñu war ko te boo xoolee yi nga xam ne dañ ko war a lekk yooyu moom suñ borom da caa jëfandikoo baatu ngeen lekk wala naama xalaqaha lakum fiha difun wa manafi lu ci topp wa minha taakuluun loolu daa wax ne da ngeen koy lekk waaye fii dana li tarkabuha kon loolu benn dalil la ci mazhab Malik beneen dalil ba ca des mooy wal xayla wal bixaala wal xamira ataf giñ ataf mbaam ci wal xayla ci fas xam nga dañoo wax xayla wax fas wal bixaala wax barkeel wal xamira wax mbaam ataf giñ ataf barkeel ak mbaam ci fas moo ñu xamal ne kon fas dëgganut ndax nuñ leen di boole dañ leen a boole te yéen ñi nga xam ne da ngeen a wax ne fas dagan na wax ngeen ne mbaam dëgganut wax ne barkeel dëgganut kon boole giñ leen boole ci benn aaya mooy wax ne ñoo bokk benn aati lépp nag yaa ngi koy jàpp waaye des na ñëwaat teb bi kon ndànk-ndànk ba mu jeexaat ak beneen bi ci des mooy maanaa jëmmi aaya bi dafa wax ne li tarkabuha wal xayla wal bixaar wax ne li tarkabuha te jamono boobu yàlla di wax loolu daf doon imtinaan doomu aadama yi mooy da leen di wax ne leen yii maa leen ko defal ngir nangam dégg nga te nag yàlla bu dee imtinaan du fekk la nga xam ne moo gën a kawe mu bañ la caa imtinaan di xool la gën a suufe mu la ci imtinaan ndax kenn ku ne xam ne lekk gi moo gën a foor ci doomu aadama ci ni mu ko jëfandikoo ci wàllu war kon pourquoi suñ borom dinu imtinaan li tarkabuha te fekk ñu mënoon koo lekk te alxakim laa yamtannu bi adna niam taarikan al ala képp koo xam ne xakim la nekk koo xam ne du juum saa bu la dee mën na da lay wax ne la lii maa la ko defal ngir nga lekk ko bu fekkee ne lekk mooy li nga xam ne fii maanaam moom moo gën a dee moo gën a mën a ci la imtinaan gi gën a feeñe ci war gi loolu kenn ku nekk xam na ko ñenn ñi nga xam ne dañoo wax ne fas dagan na diglu leen ñoom luñ wax dañoo wax ne aay bi wane ne fas ci boppam dafa daganut aay bi nga xam ne maanaam moom ngeen bëgg a sukkandiku mooy aay yii wal xayla wal bixaala wal xamira dem leen ci saar yi ngeen xool saar yi makki la wala madani la boo xoolee saar yi da ngay fekk ne Makka la wàcc te nun fas ba muy dagan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu koy daganal Madina la ko daganale xam nga baax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba muy daganal fas Madina la ko daganale yéen nag aay bi ngeen bëgg a sukkandiku Makka la wàcc benn ngoog beneen bi ci des mooy fi ngeen bëgg a sukkandikoo ne fas kenn du ko lekk mooy da ngeen a sukkandikoo ci li tarkabuha mooy da ngeen a sukkandikoo ci loo xam ne mafhum la xam nga suñu borom ne waxut ne aaya naa leen lekk waaye dana li tarkabuha ngir ngeen war ko te kenn ku nekk xam ne wa gayru mantuqin huwa al mafhumu loo xam ne dañ koo tuddut da nga koy dégge waale ci aay bi ñoom dañoo jël ab mafhum dañoo wax ne li tarkabuha ñu ne kon loolu liñ ciy déggee mooy kenn du ko lekk ñu ne leen bala ngeen a jëfandikoo mafhum nag day fekk mantuq nekku fi tey ahadis dafay nekk hadisu Jaabir hadisu Asma bint Abi Bakrin bu wane ne fas dagan na te nag mantuq ak mafhum buñ dajee dañuy jiital lan mantuq lañu jiital mantuq xam nañ luy mantuq am déet xam nañ luy mafhum waaye boo nee génnal dem marché su fekkee ne moor mi ngi ci bunt bi ana loo ciy déggee mooy doo dem marché bu fekkee ne moor mi ngi fi dégg nga loola mafhum la da nga koo dégge waale ci biir wax ji waaye kenn tudd fa in xiftum alla taadilu fa waxida bu ngeen ragalee bañ a maandu yem leen ci benn soxna loo ciy déggee mooy bu fekkee ne man na maa maandu mën naa jéegi mën naa jéegi benn soxna wi loola mooy mafhum waaye mafhum nag bala nga koo jël di ko sukkandikoo day fekk mantuux bañ a ñëw waaye bu fekkee ne dañoo yaxal ci ne fas dafa dagan su boobaa kon su mantuux bi nga doon mafhum bi nga doon jëfandikoo doo ko mën a jëfandikoo beneen bi ci des mooy yoon jëmmi li tarkabuha ji sikki nekkut ci ne dafa bàyyi rek ne maanaam dafa tudd war gi te tuddut lekk gi te tark moom kenn ku ne xam ne bàyyi moo gën a yaatu ci muy nekk li tahrim maanaam a tarku ahammu min an yakuna li tahrim bàyyi gi mën naa am dañ ko bàyyi ngir leneen lu bokkut ak araamal maanaam bàyyi giñ bàyyi tudd lekk gi tegtale woon ne maanaam bàyyi gañ ko bàyyi daa araam xam lañu baax bàyyi giñ bàyyi ne li tarkabuha ngir wéy ngeen war ko tooxul ñu li taakula mënuñ ci sukkandiku kon ba ne li taa maanaam lekk gi dafa araam ndax kenn tudd fi araam
bàyyi rek lañ def dañoo xam ne li tarkabuha tudduñu lekk waaye noo ci mën a sukkandikoo kon ba ne lekk ci boobu dafa araam beneen bi ci des mooy kenn ku nekk xam ne li tarkabuha jooju ngeen bëgg a wax ne yàlla daa wax ngir nga war ko kenn ku ne xam ne fas ñu ngi koy jëfandikoo ci lu dul war bu fekkoon ne li tarkabuha la kon kenn du ko yeni bagage sa bagage doo ko ci teg ndax da nga naan yàlla li tarkabuha la wax kon doo jël say bagage di ko ci teg ala kulli xaalin maanaa beneen bi des mooy yéen fi ngeen bëgg a sukkandikoo ci wal xayla wal bixaala wal xamira lëkkale googu loolu dilaalatul iqtiraan lañ ko tudde ci ilmul usul te boole ay mbir nag taxul ñu bokkaat man nga ne Samba Demba ak Moussa ñoo bokk dugg ci biir kër gi waaye tegtaloo ne Samba mën naa mu nekk saalix rajul saalix ke nekk nit ku safaanu ke nekk iqtiraan dilaalatul iqtiraan kenn du ci sukkandiku moo ne boole ay yëf rek maanaam nañu fee nekkandoo kon li gën a dagan li gën a wér mooy fas dagan na léegi nag mu def li tarkabuha ji yàlla jëfandikoo mooy jamono booba ñoom fas lañ dañ li ëppoon ci luñ ko daan def mooy dañ koy war dëgg la naam daanañ ko lekk mais ci ay xeex lañ ko daan lekkee sallallahu alayhi wasallam ñi mu àndal ñëpp ñu lekk fas mooy dañoo nekkoon ci ay guerre ñu jëfandikoo fas waaye buñ xoolee al aghlab mooy li gën a noonu moom moo dañ ko daan war bu dee fële nga xam ne dañ faa tudd mi wa minhu taakulu mooy xar ak béy kenn ku ne xam ne kenn warugu la ci gën a bëri dañ koy lekk moo tax suñu borom daa xool la gën a bëri mu tudd te kenn ku ne xam ne maanaam li ñu tudde al aghlab mooy li gën a noot kenn du ci sukkandiku suñu borom subhanahu wa ta'ala nee na li taakulu minhu lahman tariyan géej damaa bëgg ngeen lekk ci yàpp wata boor est ce que loolu la ci sukkandiku ne géej gi kenn du ko lekk géej gi wata boor de li taakulu minhu lahman tariyan mu da parce que ku lay imtinaan da lay imtinaan ca la nga xam ne mooy al aghlab ñu baal ma ci li ma su ma sukkandikoo foofu maanaam foofu imtinaan la buntu imtinaan la suñu borom imtinaan bu fekkee daa jëfandikoo ay imtinaan li taakulu min lahman tariyan kenn ci sukkandiku ne kon maanaam xadiit muy yàpp woowu wala yu demee noonu kenn du ko jëfandikoo waaye aay bi ma bëgg a indi pour mu dëppoog loolu mooy wa rabaa'ibukum allaati fi hujurikum seen doomi jiit la yi nga xam ne boo amee soxna sa soxna indaale fa doom jooju nekk fi hujurikum ci seen xijr dëgganu leen est ce que mën nga cee dégg ne kon bu fekkoon ne da koo indaale du mu nekk kër baay mën naa koo teg déedéet même ndax li gën a not mooy da koy indaale fii xijri nit ki buy sëy si li gën a bëri day indaale doom mën naa am nag du ko indaale waaye doo wax ne fi hujurikum kon bu nekkee kër nijaay wala mën naa koo dem tekki déedéet kon aay bi noonu lañ koy dégg fas ku ko bëgg a jëfandikoo mën koo jëfandikoo fii nag li fi gën a moo dañ koy war moom ku fi doon lekk fas boobu toon kër ga nga xam ne fa la ñuy lekk fas moom kër gu ràññeeku lay doon ci biir dëkk mi ngi noonu kon wa ala alladina haadu moo ci toppa wa ala alladina haadu harramna kulla di zufurin xam nga suñu boroom day ku mati wax daa bëgg xam leen lii may waaj a araamal ci yahud yi dong lañ ko araamal moo tax waxut ne moo tax mu jiital maamul mi wax ne wa ala alladina haadu waxut ne harramna kulla di zufurin ala alladina haadu nga bëgg cee dégg ne kon ñeneen itam dañ ko araamal ci ñoom da laa bëgg xamal ñi dong seenu reewadee tax ma araamal ko ñoom fa bi zulmi min alladina haadu harramna alayhim tayyibatin uhillat lahum wa ala alladina haadu seen mbewtee tax wa ala alladina haadu ñi nga xam ne haadu mooy doon nañ ay yahud harramna kulla di zuhur wala harramna ala alladina haadu kulla di zuhur lépp loo xam ne daa am we lépp loo xam ne daa am we yahud yi dañ ko araamal ci ñoom xam nga bu dee gileem dafa am wewoo xam ne nekk maanaam kullu di zuhur daa am ñoo xam ne mooy mashququl lépp loo xam ne baaraam yi dafa defe ne saa yi comme sama baaraam yi ganaar defe naa nii la mel ganaar tànk yi nii la mel maanaam mashquq la dafa seetlu ko def nii su fekkee ne dafa def benn kii ne comme fas xam nga baax su fekkee dafa def benn dank noonu rek lu mel ne aw bot masalan gileem wala fas yooye moom nee ñi dañ ko araamal ci ñoom waaye bu fekkee ne mashququl asabi' la comme yi nga xam ne fi ganaar rek lu mel ne picc yi di naaw wala lu mel ne iwaz muy kanaara wala yu demee noonu ñooñu mën nañu koo jëfandikoo ñoom waaye aay bi sax dafa wax ne kulla di zuhur lépp lu am we rek dañoo wax ne maanaa day dugg ci biir su ko defee même ganaar moomu sax kadaalika day dugg ci biir ndax ganaar yor na we araamal nañ ñoom kulla di zuhur wa min al baqari wal ghanami harramna alayhim shuhumahuma bu dee ci baqar muy nag wala muy ganam mooy lan ganam mooy lanati xar
xar ak bëy ak nag gileem day dugga déedéet gileem duggul ci xanam de dégg nga maanaa alxanam buñ ko waxee mooy xar bëy ak aywa wal xanam xaram na alayhim dañoo araamal ci ñoom shuhumahuma seenu nebbon ñoom ñaar nebbon ko lañ araamal ci ñoom nebbon ndax ñoom xam naa ne dañ ko daan jëfandikoo ci anam goo xam ne day neex fi ñoom lool dégg nga ñu fekk loola nag ñu daal koy taslit tahrim nga xaram na alayhim shuhumahuma nebbonuk xanam wala nebbonuk baqar suñu borom subhanahu wa taala dafa ko araamal ci yahudi waaye léegi nun nag ndax bu fekkee ne yahud bi daf koo jëfandikoo wala dafa dindi nebbon gi ba koy waaj jëfandikoo te mu wóor ne moom yàlla araamal ko ci ñoom mu jox la ko yow ndax da nga ko mën a jëfandikoo li gën a wér mooy da nga ko mën a jëfandikoo am na ñoo xam ne dañoo wax ne doo ko mën a jëfandikoo ndax moom ci anam gi nga xamee ne ci la ko rayee anam la goo xam ne l'islam daf ko man diineem daf ko waaye kon yow doo ko mën a jëfandikoo waaye li gën a wér mën koo jëfandikoo yéen sallallahu alayhi wasallam ci xasbatu Xaybar am na nebboon guñ sànni woon goo xam ne benn julit daf koo jël am kenn ku ko topp mu di ko ca siis ba sallallahu alayhi wasallam di leen ree ñoom ñaar ndax booba xiif daa tasaaroo woon ci jamono jooju loolu moo ne xamal ne kon maanaam ñoom nebboon googa war nañ ko mën a julli mën na koo jëfandikoo illa ma xamalat lu dul li nga xam ne daf koo yanu zuhuruhuma mooy li ñuy wax iliya muy njekkikaay yi lool xanam wala njekkikaayul bakar yi maanaa boo xoolee dana am garis gu ca nekk ca fa tolloog zanabul ujub ba muy fa tolloog maanaa gen ba foofu dana fa am nebbon gu fa nekk kooku moom ma ne jégal nañ leen ko illa ma xamalat zuhuruhuma awil xawaaya wala xawaaya jamu xaawiyatun comme qaasi wala jamu xaawiya yëpp mën naa nekk comme qaasi ak qawaasi wala xawaaya mooy li ñuy wax ak wuute da ci am mooy xazinatu laban mooy fi nga xam ne fi la soow mi di nekk fi nga xam ne soow mi fi lay nekk maanaam loolu nga xam ne fi maanaam fi la soow mi nekk foofu am na ñu koy tuddee xawaaya am ñu ne xawaaya ci boppam du loolu xawaaya mooy mabair mooy jëmmi butiit googu nga xam ne fii boo ko rattee ci la nefare yi di jaar di génn loolu mooy xawaaya mooy yére bii di daal kooku itam kadalika suñu borom subhanahu wa taala daf ko araamal ci ñoom awil xawaaya dégg nga maa ngi juum daf ko settee boog ci nga xam ne fii bu leen neexee mën koo jëfandikoo ñoom daal loolu dëppoo na ak ñoom lool awil xawaaya aw maxtalata bi azmin wala loo xam ne dafa jaxasoo akub yax dëgg la am na nebboon waaye dafa jaxasoo ko bi yax suba itam loolu ma ne suñu ko baal borom bi ne dalika loolu yi kat jazaynahum dañ leen ko faya bi baxyihim ci seenu mbewte to ñu leen wa inna la sadiqun dégg nga wa inna la sadiqun nun lin la nett li yonent bi alayhi salatu wasalaam ci ne la ca seen diina ji yii dañ ko araamal ci ñun ñu ko waxee wax nañ dëgg mën naa am nag ñoom nga wax leen ko ñu ne déedéet waaye fa in kaddabuka boo leen ko waxee ñu weddi ko fa qul neel rabbukum du rahma wasi'a bu fekkoon ne maanaam suñu borom du ku borom yërmaane ji yaatu bu ngeen koy weddi rek mbugal daal di wàcc seen kaw léegi waaye nag man ngeen koo weddi ba noppi suñu borom du wàcce mbugal moo tax yàlla ko koy mer la jaam ñi da nga mer ba sonn ndax daa teey wa rabbuka al-ghafuru du rahma law yu'akhidhum bima kasabu la ajjala lahum al-'adab bal lahum maw'idun la yajidu min dunihi maw'ila moo tax mu ne fa qul rabbukum du rahma wasi'a waaye nag wala yuraddu ba'suhu 'anil qawmil mujrimin buñ demee ba bis penc moom kenn ku mën a dox diggante ayu yàlla weeg ña nga xam ne ay kàccoor lañ kooku amut moom wala yuraddu kenn mënta delloo ba'suhu ayu yàlla 'anil qawmil mujrimin ci gaa ñi nga xam ne ay kàccoor lañ inna minal mujrimina muntaqimuna suratu sajda ba ci yonente bi alayhi salatu wasalaam suratu sajda am na fa inna minal mujrimina muntaqimuna am na fa defe naa de wala qad atina Musa kitab am na foofu itam defe naa naam inna muntaqimun moo fa nekk fasri dégg nga inna minal mujrimina muntaqimun sajda la def naa noonu la mu des ma ne ba ci yonent bi alayhi salatu wasalaam afa man xaqa alayhi kalimatul azab lu ci topp afa anta ndax yow yonent bi alayhi salatu wasalaam tunqidu man ngaa xeet li man fi naar wala yuradu ba'su anil qawmil mujrimin am na ñu ne wala yuradu ba'su anil qawmil mujrimin mi ngi dellu yawmal qiyam am ñu ne mi ngi dellu même addina ndax yow di kenn ku ne xam ne ne suñu borom wàcce na ci seen kaw ay xeeti mbugal yu dul jeex avant ñuy dem yawmal qiyam waaye wala nudiqannahum min al azabi al adna duna al azabi al akbar la'allahum yarji'un
léeg-léeg ñu duma la duma yoo xam ne am na yu ko gën a tàng waaye duma yi dañoo bëgg mu fàttali la yi gën a tàng ngir nga mën a delluwaat la'allahum yarji'un borom bi subhanahu wa taala wax ne fa qul rabbukum suuraa mawaasa wala yuridu basu anil qawmi mujrimin tegaat ci leneen mooy sa yaqulu alladina ashraku law shaa allahu ma ashrakna faw ñi nga xam ne ashraku dañoo bokkaale yàlla dañuy jéem a wut lay woo xam ne dañuy sukkandikoo ci qadarullahi pour bëgg koo def seenu lay mooy yàlla ba noppi boo waxee nga naan dogalub yàlla la gis nga olof yu bëri dañ koy def law shaa allah bu sooban yàlla ma ashrakna duñ bokkaale wala baaw naa sun bàyyi itam bu sooban yàlla duñ bokkaale ndax kon dana yebal ci ñoom ndaw loo xam ne da leen di xamal ne bokkaale dagan waaye yàlla yebulu ci ñoom kenn bu sooboon yàlla itam wala xaramna min shay duñ araamal dara te ñoom ñoo araamal baxiira saa'iba wasila xaam mu ne bu sooboon yàlla yooyu yëpp duñ ci araamal dara waaye mi ngi mel ne kanaan anut'imu man law yashaa allahu at'amu boo ne leen anfiqu mimma razaqakumullah li leen yàlla jox ci alal te ngeen cee dépensé ñu ne ñii nga xam ne bu sooboon yàlla mu jox leen luñ lekk duñ ci dimbale yàlla dégg nga duñ ci dimbale yàlla loolu mooy bëgg a tegtalu ci ab dogal waa ji suubu yoon wi jëm Mbàkke ci misaal dox ba ci xaajal ndekete moom jëmul Mbàkke mu tafeeg yow nga ne ko xam nga ne jëmu Mbàkke mu ne bu sooboon yàlla ci moom mu jëm Mbàkke daal di continuer wéy dogal bi kenn du ci man départ gi ngay départ jëm Mbàkke ba tey loolu xadar la ba tey loolu xadar la law shaa allahu ma ashrakna wala abauna wala harramna min shay suñu borom subhanahu wa taala xam le ne kadalika kadaba alladina min qablihim noo nii ñu la tontoo ña nga xam ne ñoo leen jiitu woon itam noonu lañu fenloo woon ñama yónni woon ci ñoom ñu di ay yonente kadalika kadaba alladina min qablihim ña leen jiitu woon noonu lañ daan weddee seen yonente hatta daaqu ba'sana ba xëy mos li nga xam ne mooy sunu bugal hatta daaqu ba'sana borom bi subhanahu wa taala kon dañ ci déggewaale ne lii ñu tontu yonente bi alayhi salaatu wasalaam nekkul tontu bu jub ndax bu fekkoon ne tontu bu jub la kon ña ko daan tontu seeni yonent yàlla du wax ne hatta daaqu ba'sana bu fekkoon ne tontu bii ñu tontu yonent bi alayhi salatu wasalaam ci ne ko law shaa allahu ma ashrakna wala abauna wala haramna min shay tontu bu jub la kon ña ko daan tontu bu njëkk muy kadaba alladina min qablihim kon suñu borom ne hatta daaqu ba'sana kon tontu bi jubut kadalik kadaba alladina min qablihim hatta daaqu ba'sana lu ci topp bala ñu àgg si ci loolu mooy sa yaqulu alladina asraku ndax loolu dañ ciy dégg ne wax nañ ko wala waxaguñ ko am danañ ko wax lay wax sa yaqulu de yaqulu fil mudaari la siin ji itam gën naa xam le ne waxaguñ ko waaye nag wax nañ ko bil fi'li wa qaala alladina ashraku law shaa allahu ma abadna boo demee surat al-Isra wa qaala alladina ashraku law shaa allahu ma abadna wa qaalu law shaa arrahmanu ma abadnahum kon wax nañ ko bil fi'li fii moom daa xam ne danañ ko wax bokk na ci kiimaane alquranul karim ñu ngi mel ne sa yaqulu sufa tawaxaguñ ko woon jamono boobu qul hal indakum min ilmin fa tuxrijuhu lana ndax li ngeen wax am ngeen ci xam-xam gis nga lu la waaye wax na indi xam-xam mu leer hal indakum min ilmin ndax am ngeen ci xam-xam fa tuxrijuhu lana ba ngeen génneel nu xam-xam boobu nu mën a sukkandiku ci ne li ngeen wax kon wér na maanaam li ngeen wax da ngeen koy wutal ay addilla nabbi'uni bi ilmin in kuntum sadiqin waxoon nañ ko ci ginnaaw lu waaye di wax na ko teg ci xam-xam kenn du wax ndig bi dalalin kenn du wax bi dalal wa min nas man yujadilu fillahi bi ghayri ilmin wala hudan wala kitabin munir ñoo xam ne maa yujadilu fillahi bi ghayri ilmin wala hudan wala kitabin munir day wax noonu rek du doy rek aw da ngay indi bi ilm fa tuxrijuhu lana borom bi ne duñ la indil dara in tattabi'una illa zan ay jot rek ngeen di topp wa in antum déet yéen illa taxrusuuna lu dul ngeen nekk li ñoo xam da ngeen di xars mooy nattale da ngay nattale loolu mooy xars comme ni xaaris bi di ñëwee ci tooli tàndarma yi di xarsu ba xam ñaata nga war a am ren in antum illa taxrusuun borom bi daal ala kulli haalin qul fa lillahi alxujjatu albaliga ku bëgg layu leer woo xam ne doo ca mën a teg dara doo mën a wiiri fenn ci yàlla rek nga koy gis yàlla moom bis bu jëlee aw layam ba teg xujja baliga lay doon maanaa kenn duutu mën a wax qul fa lillahi alxujjatu albaliga waxal ne ci yàlla dong la nekk fa lillahi alxujja albaliga mooy lay woo xam ne fii baliga la wu jot moo tax lépp loo xam ne doomu aadama mi ngi koy wax war na caa indi xujja baliga woo xam ne day dagg layu keneen ku mën a doon moo tax ñi nga xam ne dañoo waxoon ne borom bi subhanahu wa taala bu ëllëgee day yamale ñi nga xam ne almuslimoon lañ ay jullit lañ ak mujrimoon yi suñ borom ne afa naj'alu almuslimina kal mujrimin ma lakum kayfa tahkumun am lakum kitabun fihi tadrusun in lakum fii lama taxayr am lakum aymanun
alayna baligha ila yawm alqiyama inna lakum lama tahkumun kon faw li ngay wax faw nga am ci lay wu leer qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin ba ci alquran alkarim lool borom bi subhanahu wa taala ne qul fa lillahi alhujjatu albaligha falaw shaa bu soobon yàlla la hadakum mu gindi leen ajma'in walaw shaa rabbuka ma faaluhu fadharuhum ma yafturun wa ma kaanu li yuminu illa insha allah li wér daal mooy li nga xam ne mooy li aaya bi jeexe walaw shaa allahu la jamaahum ala al-huda bu sooban suñu borom mu gindi ñëpp waaye nag bu fekkoon ne yàlla daa gindi ñëpp ndax sawara dana fees sawara du fees de mara borom bi subhanahu wa taala ne walaw shi'na la aatayna kulla nafsin hudaha waaye walakin haqqa alqawlu minni la am la anna jahannama min aljinnati wa nas ajmain moo tax faw sawara day fees gannaaw sawara day fees nag kon ñëpp duñ gindeef walaw shaa rabbuka la amana man fi l ardi kulluhum jami'an suratu Yunus afa anta tukrihu nnaasa hatta yakunu muminin in tattabi'una illa zanna wa in antum illa tahrusun qul fa lillahi alhujjatu albaligha falaw shaa la hadakum ajmain qul halumma shuhadaakum nee leen halumma indi leen shuhadaakum alladina yashhaduna di ci topp anna allah harrama hada dem leen ngeen wuti ay shuhada ay seede yoo xam ne dañuy ñëw taxaw ne ñun ñooy seede ne yàlla araamal na lii xam nga yu bëree bëri yéen a ko araamal waaye dem leen ngeen wut ay shuhada yu ñëw wane ne anna allah harrama hada même bu fekkee ne taqdir nañ ne ay seede ñëw nañ yonente bi na nga yëg ne seede yooyu sahaadatu suur la ñuy def fa in shahidu buñ seedee fala tashhad maahum bul seede ànd ak ñoom ndax la ñuy wax du wérut wala tattabi ahwa alladina kaddabu bi ayatina bul topp itam bànneexum ñi nga xam ne dañoo weddi bi ayatina weddi aaya sun borom yi lu dansé la walladina kafaru bi ayatillahi wa liqaa'ihi ulaika ya'isu min rahmati loolu borom bi wax na ko ci suratu al ankabut mi ngi noonu kon beneen bi itam sun borom subhanahu wa ta'ala wax na ci yeneen bërëb luy wane ne ñi nga xam dañuy weddi bi ayatina fa ulaika habitat a'maluhum yàlla nee na ñooñu seen jëf dafa sippeeku wala tattabi ahwa alladina kaddabu bi ayatina walladina la yuminuna bil axira ak ñi nga xam ne gëmuñu bis penc ñi nga xam ne gëmuñu bis penc bul topp seen i bànneex ndax ñi nga xam ne dañoo gëmu di bis penc maanaam buñ la yóbbaale yàlla wax na ko yonent ci beneen bërëb wala yastaxifannaka alladina la yuqinuun fasbir inna wa'dallahi haqq muñal jaamu yàlla gi métti na lool waaye muñal inna wa'dallahi haqq li yàlla daale dana dëgg la wala yastaxifannaka alladina la yuqinuun wuute Firawna ma nga xam ne fastaxafa qawmahu fa ataa'uhu moo tax innahum kaanu qawman fasiqin fala yasuddannaka anha bis penc suñu borom ne ne inna saa'ati la akaadu ukhfiha li tujza kullu nafsin bima tasaa tekki ne fala yasuddannaka anha man la yuminu biha ku gëmu du bis penc bu mu la dëdduloo bis penc koo xam ne wattaba hawa daa topp ba nee xam bu mu dox sa digganteeg bis penc boo ko defee rek fa tarda dagaal ko loolu la waxaat fii itam walladina la yuminuna bil axira gaa ñooy nga xam ne gëmuñu bis penc ndax gëm bis penc moom ku ko def da ngay jëfal bis penc wa man arada al axirata lu ci topp sala saya boo bëggee alaxira da ngay dox doxinu ku bëgg alaxira borom bi ne walladina la yuminuna bil axira ak gaa ñi nga xam ne wahum yaadiluuna bi rabbihim waxtu wu nekk dañuy yemale yàlla keneen ku dul yàlla yaadiluuna dañuy yemale yàlla borom bi leen sàkk bi rabbi ak keneen koo xam ne si maanaam du mbindeefum suñu borom la walladina bi rabbihim yaadiluuna ak ñi nga xam ne dañuy yemale yàlla borom bi subhanahu wa taala ak keneen loolu wax na ci njëlbeenu an'am alhamdulillahi alladi xalaqa samawati wal ard wa jaala zulumati wan nur tekki ne thumma alladina kafaru bi rabbihim yaadiluun borom bi subhanahu wa taala wax ne ay yi mu ci sësale di ay yu am solo yoo xam ne wax nañ ne tawraat nekkoon na ca moom lañ ko ubbee woon muy qul taalaw atlu ma harrama rabbukum alaykum di ay yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la yow mi nga xam ne da ngaa soxlaa xam lu yàlla araamal ci yow diglul ay yi daal di xam léegi li yàlla araamal ci yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam sun borom da ko wax ne ko qul na nga wax ne taalaw kaay leen boo dee wax kenn ku jigéen da ngay wax taalay boo dee wax mbooloo mu góor nga ne leen taalaw boo dee wax ñaar jigéen wala ñaar jigéen góor nga leen taalaya taalaw kaay leen atlu ma jàng alaykum ma jàng ngeen dégg ana lu may jàng ngeen dégg ma harrama rabbukum su fekkee ne dañ na alaykum mi ngi aju ci atlu dama naan atlu alaykum ma jàngal leen ana lu ma leen di jàngal ma harrama rabbukum li seen borom araamal
su fekkee ne dama naan ma alaykum mi ngi aju ci ma harrama dama naan atlu ñëw leen atlu wax ji jeex atlu kon fiilu mudaari la boo xam ne dañ koo jasam ci ne dafa tabbi ci jawaabu fiilu amrin ndax taalaw ismu fiilu amrin la boo xam ne atlu ji nga xam ne moo taxaw foofu noonu place fiilu jawaab bi la taxaw moo tax ñu dagg waaw kaay leen ma jàng ana lu may jàng ma harrama alaykum rabbukum li seen borom araamal ci yéen ba ca jiitu mooy allaa tushriku bihi shay'a bu leen ko bokkaale ak dara danaa wax toujours ne baatub dara moom leeraay gi dafa ëpp ci waxu olof dara mooy dara allaa tushriku bihi shay'a xam nga ne bu fekkee ne daa am sharika boo xam ne dama koy waaj a taxawal bu fekkee ne xam nga luy sharika mooy ab société mbokk mi daa joxe 1 million société bi taxawu gudde ab sharika la bu ñu waaj a taxawal moom mi joxe na 1 million man ma joxe 1 million suñu soi mi joxe 1 million muy ñaata million muy 3 million ñu léegi taxawal nañu ab sharika ba ay oto lay jaay su boobaa moom mi ku bëgg a dugg ci sharika bi da nga ko tàggu ndax am na ci cër 1 million mi ngi ci ku bëgg a dugg ci sharika bi da nga ma tàggu ndax 100 million mi ngi ci ku bëgg dugg ci sharika bi da nga tàggu ndax 1 million mi ngi ci kii bu seppee 1 million mi itam maanaam sharika bi dootu doxati nam daan doxee ndax 2 million moo fi des bu ñaar ñi seppee mu des kenn loolu mooy nguur goo xam ne dafa dajaloo def ay kenn ku nekk am ci sa juzu nguur ga door a taxaw waaye bu dee nguurug yàlla gi walam yakun lahu sharikun fil mulki loolu bàyyi ko xel bu baax nguurug suñ borom gi kenn bugg koog moom kenn bukkut ak nguur ndax yàlla ba muy taxawal nguur kenn nit fi aslan booba kaana walam yakun maahu shay huwa al awwal wal axir booba dara nekk loolu moo tax nguurug yàlla gi yàlla fiir ci lool nit ki sax ay bagage am da cay fiir fi mu ne sëñ bi bu gàddu woon rajoom bi ñu tafsir ba nag muy ñibbi benn waay jekki-jekki rek daan na ci nuus taxaw ak moom ci mbedd mi léegi coow lu rëy daal di am ndax lu tax ay moom talakaatam yi nga xam ne da nga ko moom te bëggoo ko kenn ba sa xel li muy njëkk a nekk mooy baa koy jënd 2 junni yaa joxe woon wala loolu mooy jur coow li fii mu ne loolu moo tax borom bi subhaanahu wa taala nanguwul nguuram gi ko ci boole dara loolu lu mat a bàyyi xel damay wax ne shirk ci boppam dafa nekk loo xam ne loo jàpp ne moom la sax jërul nga di ko def ndax rendement dajee ne ko day yàq jëf la in ashrakta la yaxbatanna amaluka la yàlla waxoon yonent bi alayhi salaam loo ko foog jërul nga di ko laal dana matteeg du matte bul jox sa loxo la olof di wax ndax shirk lu yomb la nit ki sax mën na cee mucc yu bëree bëri waaye am na place yoo xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam daan muslu di ko def te yëgu an ushrika bika shay'an wa ana alam ak ma di ko ma shirk wa ana la alam ndax shirk mën naa am ci sa alal ji mën naa am ci sa soxna yi mën naa am yu bëree bëri shirk mën na caa dugg kon ba yàlla yi njëkk a sart ci yéen mooy allaa tushriku bi shay'an ñaareel ba mooy wa bil walidayni ihsanan maanaam waxut ne wa ilal walidayni xam nga liñ gën a mi mooy ahsinu ila nañu rafetal jëme ci waaye fii moom suñu borom daa jëfandikoo baa mooy ihsaan gi na wër sa ñaari waajur teeg leen ba duñ xam buñ xool rek ihsaanan wa ahsinu ihsaanan bil walid baawul ihaata la mel na Yuusuf lam da waqad ahsana bi id axrajani min as-sijni maanaam wa bil walidayni itam waxuñu ne wa bil walidayni al-muslimayni wala kaafirayni wa bil walidayni rek la ñu wax nañ ay waajur rek nañuy waajur rek walidi gi ci bopp ci la ko yàlla teg wa bil walidayni ihsaanan nay wax ju neex ja wa qul lahuma qawlan kariman waajur lu dansé la maa ngi leen koy dénk di ko dénk sama bopp benn kàddu goo xam ne merloo na ko rek borom bi mën a jaa sukkandiku maanaam lu ne dal jaam boobee mi ngi noonu juray ji misaal la ci ni ko yonent sallallahu alayhi wasallam indee ci xadis boobu day julli ngàtt nga yaayam woo ko maanaam mu nekk ci biir julli ga dëgg la mu doon def dagan yonent sallallahu alayhi wasallam xadis maa ngi ci muslim ne yaay ja ne ko maanaam yàlla nga jan loo ak kanami muumi saa yi bala ngaa génn àddina dëgg la sax moom dafa xaw a taral ndax foofu ma ko ñaan yàlla waru ko fa woon ñaan yàlla xëy na daa yaakamte ci ay soxlaam rek woo ko mu nekk ci biir julli mu ne ko bala ngaa génn àddina yàlla nga jan loog kanamu muumi saa mooy ñi jaay seen bopp juróoy ji ma nga nekkoon ca catul dëkk ba def fa ab sawma am di fa jaamu yàlla benn jigéen ci boppam ñëw di ko sakku mu lank jigéen ja dem sëy ak ab sàmm ba amu ca dëkk bi laaj ko mu ne juróoy ji mi nga xam ne moo nekk sawma bële moomu ko def dëkk bi def wenn say dikk bëgg koo faat mu ne dem leen indi liir ba ñu indi liir ba ñu teg ko ci kanamam mu jàpp ba noppi daal di jël loxam bu dóor ko ci ne ko kan mooy sa baay mu ne ko raa'i bi nekk ci wet gi bokk na ci liir yi nga xam ne mas nañoo wax ci seen mahad waaye ala kulli xaal la yaay ji ñaanoon moom dal na kalam doon def itam dagan na yaa ji daa ëppal rek
wa bil walidayni ihsan mi ngi noonu kon luñ xam ci lu ñuy rafetal ci waajur nañ ko def imma yablughanna indaka al kibara xam nga suñu borom moo yéeme wax imma yablughanna indaka al kibara mooy wane ne kon dekete waroo génne sa baay bam buy màggate ca àll ba imma yablughanna al kibara indak nga xam ne bi muy doon mag fi maanaam indak bu ko tubaab yi nga xam ne dañoo am fu ñuy sànni seen yaay yaag seen baay ya xam nga tubaab yi am nañ ko foo xam dañ fi sànni seen baay di fa sànni seen yaay di ko fayal weer ba defe ne li ñuy def maanaam yoon la imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma benn kenn ka faatu nag ahaduhuma moom nga fekkanteel aw kilahuma wala ñoom ñaar ñëpp sax fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma gis nga niñ la aaye bu leen wax uffin wala tanharhuma bu leen gëdd itam uffin nag baatu arab la waaye lépp lu tolloog moom merde ak yi dafa soof ak yooyu yëpp ci lay bokk lépp doomu aadama wax ko lu yomb lay doon ci moom wa qul lahuma qawlan kariman waxfid lahuma janaha dhulli léeg-léeg nga doon kilifa gu mag a mag maanaam nit ñi di la teg fu rëy rëy sa yaay pour nga xaw a kiyal ko day xaw a jafeeti ci yow waxfid lahuma janaha dhulli wala nga doon président sax far benn yoon jiite réew mi maanaam di toroxlu sa yaay day xaw a metti ci yow tuuti wala nga am loo am rek ci wàllu addina nii rek toroxlu sa yaay metti ci yow lool waxfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira loolu borom bi subhanahu wa taala moo ko dénkaane wa wassayna al insana bi walidayhi husna hamalatu ummuhu karhan wa wada'atu karhan wa hamluhu fisaluhu salatuna shahran feneen mu ne hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin jigéen ci boppam bindi bi daa doy di bu ca boolee nag ëmbaat wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amayni an ishkur li wa li walidayka ilayya al masir kon wa bil walidayni ihsana borom bi tekki ne wala taqtulu bu leen rey awlaadakum seen doom yi min imlaaqin ngir ak ñàkk waa ji moom daa ñàkk bil fi'li daa am ñetti doom war leen a dundal ci 2 téeméer par bis mu dem liggéeyi bisub tey am téeméer dikki reer bi doyut mu demaat yàlla def mu am 5 fukk ñetteelu fan ba mu rendi kenn wala ñeenteelu fan ba nee na day wàññi maanaam fere yi loolu mooy min imlaaqin nga xam da ngaa ñàkk ba noppi bukku teg wala taqtulu awlaadakum xasiyata imlaaq xasiyata imlaaq moom maanaa defagoo ko maanaam ñàkk goo waaye da nga koo séntu ci bu doom yi bëree léegi dund bi day gën a seer loolu mooy xasiyata imlaaq ñaar yëpp la ñaaye aay bi ci lañ sukkandiku ba wax li ñuy wax alwadu alxafi yonent sallallahu alayhi wasallam daana wax ne alwadul xafi ñi ko araamal muy aslu di sëy sa soxna ba lay bàyyi ko ci yow di war a génn nga tuur ko am na ñoo xam ne dañuy sukkandiku ci aay bi wane ne loolu dañ ko aaye waaye ala kulli xaalin dagan na yonent sallallahu alayhi wasallam sahaaba yi daan nañ ko def ci jamonoom te aayu leen ko woon waaye nag bu dee xurra la as gor su jigéen la nga tàggu ko bu ca d'accord nga soo ko def mi ngi noonu wala taqtulu awlaadakum xasiyata imlaaq wala min imlaaq nahnu narzuqukum wa iyyahum nun yàlla noo leen di wërsëgal yéen bàyyi waaj a reye wa iyyahum ak ñi ngeen di waaj a rey kenn ku ci yor dundu sa morom nekku ci danaa di wax ne bala ngaa turule waa kër gi naan leen maa yor seenub dundu teylul bu baax a baax 4 téeméer bu fekkee ne moom ngay dépensé sa soxna taxaw ci sa kanam ne la damay dem marché nga jox ko 4 téeméer yi ba noppi nag ne ko maanaam bàyyi xel ne maa la yor mu far xot ci ko far ndax da ngeen añ yéen ñaar kenn du caaj bu demee 4 téeméer lam cay jënd gàncax la guy saxee ci suuf ngeen moom ngi jëfandikoo yéen ñaar ñëpp yàlla leen yor inna sababna al maa sabban summa shaqaqna al arda shaqqan ba aaya ba jeex dane mataan lakum wa li an'amikum kulu war'aw an'amakum kon yàlla moo yor ñëpp loolu olof dana ko wax yàlla yor ñëpp gis nga boo forcé doomu aadama rek wax la ko ndég génn sa kër di waaxu naan yàlla yor ñëpp waaw saxi waaye fi ñu ko waxee nag day tardé toujours moom doomu aadama moom balaa ñëw ci yàlla rek day fekk yu bëree bëri jàll maanaam tey jii nga xam ne yàlla ma yor ndeysaan am na ko waxoon bàyyi ba rahimahullah nee na ko maanaam que yow yàlla la gën foofu bàyyi ba nag daa am ko tawxiid lool daa am tawxiid ba wax ji dafa dugg ci wax daf ko dugg ndax dane ko oxygène bi ma yàlla jox ma di ko noy ci jaww ji li may bon suñu borom xañu ma ko heure bu ne mi ma koy jox yow benn pantre laa am ci kër gi yoo xam ne fii saa bu meree rek ne ma génnal bu fekkoon yàlla noonu la jëfaan kon génn naa dina bu yàgg wax fan yooyee lool frappé na waajuram frappé goo xam doy na waar parce que li wax wér na wax ju wér la ko wax kon nahnu narzuqukum wa iyyahum mi ngi noonu kon wala taqtulu awlaadakum yow mi ci bëgg a juumati ci booy jàng alquran xam nga wala taqtulu awlaadakum xam nga awlaadakum maanaam wala taqtulu ñi ngay waxal ñooñu nga naan nahnu narzuqukum daa am feneen foo xam dañ naan nahnu narzuquhum wa iyyakum boo demee ci suratul Isra moo fa nekk
waaye soo xasee xam li nga xam ne moom lay wax rek ngir nga juumati ci dana jafe borom bi ne wala taqrabu bu leen jege al fawahisha ñaawteef yi ma zahara minha ya ca feeñ wa ma batana ak ya ca nëbbu ya ngay dëju ci néeg di ko def ak ya ngay def doomu aadama yi di ko gis yëpp ci yem bu ci jege dara xam nga yàlla waxoon ne maanaam bu leen def bu leen jege bu leen jege la wax xam nga mbokk muñ ko doon wax démb ne borom bi subhanahu wa ta'ala dane wala taqrabu zina xam nga waxul wala taznu bu leen jaalo dane wala taqrabu bu fekkoon ne suñu borom dane wala taznu bu leen jaalo nit day ñëw téye loxob jigéen gi nga ne ko mu ne yàlla daa bu leen jaalo la wax man jaaloo guma de jaaloo guma le wala taqrabu nag mooy lu ko jege ala inna li kulli malikin himan wa hima allahi maharimuhu loolu borom bi subhanahu wa ta'ala wax wala taqrabu al-fahish lu tax ma firee ko njaalo suñu borom dane wala taqrabu zina lu mu ca teg innahu kaana fahisha kon kooku fahisha la beneen bi mooy wala tankihu ma nakaha aba'ukum min an-nisa illa ma qad salaf innahu kaana fahishan wa maqtan wa sa'a sabilan kooku ba tey fahisha la ba tey yàlla tudde ci alquran fahisha bari na lool wala taqtulu bu leen rey an nafsa allati bakkan boo xam ne xarama allahu yàlla daa araamal ku ko rey illa bil xaq na da ci dëgg bakkan ci ñett lañ koy reye daa bàyyi lislaam daa njaaloo te am soxna wala beneen bi ci des daa rey bakkan loolu la yonente bi alayhi salaam ne laa yaxillu damu mri'in muslimin illa bi ihda salaasin ñett yooyu la wax boo reyee foofu nag yaa ngi rey ci dëgg waaye boo reyee te nit ki nga rey reyut yaa ngi rey ci loo xam ne du dëgg wala taqtulu an nafsa allati harrama allahu illa bil haqq borom bi ne zalikum lii kat yéen ñi may waxal wasaakum bihi borom bi da leen koo dénk wasiya la wasiya ndénkaan nag lu mat a bàyyi xel la laallakum taaqiluuna ndax ngeen am ndax lee ngeen xellu borom bi tekki ne wala taqrabu bu leen jege maalal yatim alali ab jirim illa billati hiya ahsan lu dul ci anam ga gën a rafet mooy di ko ci commerce alal ji di gën di dolleeku wala nga di ko ci jënd la ka jaayal alal ji di gën di dolleeku loolu lañ digal doomu aadama ji xam nga borom bi subhanahu wa ta'ala wala taqrabu wax ndax jirim bi comme que baayam faatu na amul kenn ku ko taxaw yàlla rek mooy xas moom moo tax suñu borom daa digal jaam ñi ne leen bu leen jege maalal yatimi illa billati hiya ahsan hatta yabluga ashuddahu lu dul ne daa dem ba dëgër feeg jirim bi demul ba dëgër bul jege alalam loo ciy déggee mafhum bi nga ciy dégg bul ko jël wàcc ko mooy bu dëgëree kon ma mën a jëfandikoo alam déedéet fa in anastum minhum rusdan fadfa'u ilayhim amwalahum bu ngeen demee ba yëg ne am nañ rusd mooy boo joxe alal mu dem jaayi ñëw am bénéfice di wàññi def ci poosam fadfa'u ilayhim amwalahum jox leen seen alal su yàlla defee nag nga yor ab jirim te alal ji fi bàyyam bàyyi xëy na yow yoroo alal te bokk ngeen di way ñàkk kon subaa mën nga ciy lekk wa man kaana faqiran falyakul bil ma'ruf wa man kaana ganiyan falyasta'fif moo tax Omar ba mu nekkee amirul mu'minin da daan wax ne baytu maal dama cee mel ne ku yilif ab jirim saa boo xamee ne am naa damay bàyyi baytu maal du ma ci laal dara su ma amul nag leb ci bu ma amee delloo jamono bi muy jiite julli ñi loolu la daan wax wala taqrabu maalal yatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashuddahu baatub ashuddu mi ngi tëggoo af'ul lan mooy mufradam am nañu ne shaddun mooy mufrad mi comme ni ñaan falsun di wax aflus am ñu ne shiddatun mooy mufrad mi maanaam muy ni ngay waxee ni am shiddatun jam da nga naan fulaanun balaga shiddatahu ashuddu mooy jamo bi waaye nag loolu wérut ndaxte af'ul kenn du ko jamoo fi'la comme ni nga xam ne ni'amatun baatub an'am boo gisee jamuut ni'amatun waaye mi ngi jamoo ni'am la jamoo baatub an'am ni'am la jamoo waaye jamuut ni'amatun baatub ashuddu li ci cosaan dëgg-dëgg mooy lu yëkkatiku shadda nahaari shiraa aytalin nasifin qaamat tujaawibuha nukudun masakilu ka anna awba diraa'iha idha ariqat wa qad talafa'a bil kuuli al asaqilu shadda nahaari mooy ci digg bëccëg mooy bu demee ba nga xam ne toll na ci digg dooleem ba war a mën a jëfandikoo alal ji su boobaa na nga ko delloo alalam borom bi subhanahu wa taala teg ci ne wa awful kayla na ngeen matale natt yi yéen waa marché bi wal mizaana ngeen matale mizaan ay alquran yi lim doon santaane bu ko jaam ñi doon jëfandikoo sa rajo bi man ngoo fàtte fi fukki fan boo ñëwee fi nga koy fekkaat waaye lan la ci jëfewut wa awful kayla na ngeen matal bu baax al kayla li ngeen di natt ndax ak jàmbur la wal mizaan na ngeen fexe ba li ngeen di màndaxe ndax wasnu ak kaylu bokkut la defe naa xam nañ ko
li ñuy peese di ko peese comme borom bitigi la ñuy mandaxee ñoom mandaxe la ñuy def ñun nag dañu xam na la nattal na la peese la ñuy wax waaye foofu mandaxee fa nekk ndax day jël teg lii jël li teg lii kooku wasnu la bu dee kaylu nag mooy da ngay natt ay pandi di sotti loolu mooy kaylu ala kulli xaalin wa awful kayla matal leen natt waa ji nga xam ne pan gi dafa def ci suuf gi loo xam ne fii maanaam luñ xam la boo xoolee defe ne dafa kii loolu defe naa jaaykat yi mango yi danañ ko faral def wala borom damba yu mag yooyu nga xam dañuy dugal ci biir gi dara ba kii ñu daal di koy culculal noonu nga seen bu aspiré daal di sotti gaaw su ko defee maanaam kooku wa awful kayla daal ne génn foofu maanaam matut wa awful kayla matut wal mizaana bu dee li ngay mandax itam kadalik maanaam balance yu baax ak balance yu baaxut borom bi digi dañ koy am balance yoo xam ne buñ dee nattulu moom la ñuy nattuloo buñ dee nattale di ca nattale loolu dañ ko am suñu borom nee na wa awful kayla wal mizaan mu des nag waaw ku matalut natt gi ku matalut mizaan bi lu lay dal loolu moom yàlla leeralu ko fii waaye leeral na ko ci waylun lil mutaffifin alladina ida ktaalu ala annaasi yastawfuun buñ ñëwee ne la jaay ma danaan la na daanu de ida ktaalu ala annaasi yastawfuun waaye buñ ñëwee ba indi ko ci boutique bi nag wa ida kaaluhum buñ la dee nattal ñoom aw wazanu wala ñu le mandaxa yuxsiruun dañ lay pertal borom bi ne alaa yazunnu ulaika annahum mab'uuduna li yawmin azim kon kenn ku nekk xam ne loola am tëkku moo ca nekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokkoon na ci mandarga bis penc muy buñ demee ba natt gi kenn tegatu ko ci yoon waaye itam bokk na ci beneen barab wa awful kayla wal mizaana damaa xamut aaya ba awful kayla ida kiltum wazinu bil qistaas al mustaqim lu ci topp dalika xayr day wane ne loolu dafa gën dalika xayrun wa ahsanu tawila waaye aaya bi ci suñu borom sësale mooy na ngeen ko def bil qist dacca ne laa nukallifu nun yàlla tuggunu nafsan benn bakkan nag illa wusaha lu dul kattanam xam nga loolu noonu mën na waaye ba jax-jaxeel la maanaam mën na lii nii bu fekkee da ngay gëm ku gëm yàlla te xam ne suñu borom ngi lay sirwaaye maanaam mën naa am mu xaw laa jax-jaxeel tuuti est ce que man matal naa ko est ce que li ma ko jox manqué wut dégg nga loolu nag ñu ne laa defal li nga xam ne moom taqdiral rek wa fattaqullaha mastata'tum laa nukallifu nafsan illa wusaha tëggunu benn bakkan lu dul la nga xam ne moom la man borom bi teg ci ne wa ida qultum bu ngeen demee bay wax faadilu na ngeen maandu waxal lay dëgg bul wax mukk di teggiw dëgg wa ida qultum faadilu walaw kaana da qurba doonte ki dëgg gi jëm ci moom sax dalaa jege alaykum borom bi war walaw ala anfusikum awil walidayni doonte sa ñaari wajur la ñuy seede wal aqrabina wala fay jege ñaale waxal dëgg kunu qawamina bil qist shuhada lillah walaw ala anfusikum awil walidayni wal aqrabin borom bi ne benn mu nekk borom xaalis nga bañ koo seede ak dëgg ngir bëgg ci xaalis bi wala muy ko ñàkk nga yërëm ko yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima ñëpp yàlla gën a yeey ci ñaar ñooñu ci waxal ko dëggam ji dëgg gi dëggu yàlla dañ ko war a waxal wa ida qultu faadilu borom bi ne walaw kaana daa qurba mu tekki ne wa bi ahdillahi awfu na ngeen matal kóllëre yàlla kóllëre yàlla nag lu yaatoo yaatu la jaamu gii nga war a jaamu yàlla te sellal ko kóllëre goo jëloon ci yàlla la alastu bi rabbikum qaalu bala wéetal nga war a wéetal yàlla la kóllëre goo jëloon ci yàlla la wa bi ahdillahi awfu na ngeen matale kóllëre borom bi subhanahu wa taala kóllëre googu ndax dañ koy laaj ëllëg bis penc wala duñ ko laaj kenn ku ne xam ne suuratul Isra suñu borom neen dañ koy laaj wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula mi ngi noonu zalikum loolu kat wasaakum bihi yàlla da leen koo dénkati ngeen yeneen dénkaan ñëwan na la'allakum tadhakkaruna ngir ngeen mën a tadhakkur mën a fàttaliku kon ay ndénkaan yu am solo ngi noonu yasdifuuna nag lañ bëgg a taxaw bu fekkee ne waxtu yu mati na ko insha allahu taala borom bi ne wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uuh wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uuh sama yoon waa ngi nii mustaqiman jub kocc fattabi'uuh topp leen mooy l'islam ji fi yonente bi alayhi salatu wasalaam bàyyi ki ci tënku mi ngi ci yoon wi ko yàlla jaarloo inna diina inda allahi al islam wa man yabtaghi ghayra al islami diinan falan yuqbala minhu l'islam jooju mooy yoon wu jub kocc siraat yi xam nga fun borom mustajamu siraat ci alquran saa boo xamee ne tudd na siraat rek da koy def mufrad ndax ay yooni yàlla amut saa boo déggee ku ne la yoon yi jëm ci yàlla mat na comme nooyi doomu aadama bul dégg loolee mu la wax aw déggin la maanaam kooku da ko waxee noonu waaye daa am lu bëgg a wax daa bëgg a wax ne wasaa yi li ñuy demee ci yàlla loolu la bëgg a wax maanaam damay bañ nga dégg ci lu bokkut ak li mu bëgg a wax loolu borom xam ne dañ ko leeralaat ci beneen barab dañ naan la yoon yi jëm ci yàlla mooy saraxa ci yoon la wu jëm ci suñu borom jokk sa mbokk yoon la wu jëm ci suñu borom julli yoon la wu jëm ci suñu borom waaye siraatul mustaqim wii l'islam
muy l'islam ji moom weneen yoon woo xam ne si valable na wudul moom amut pour nga dégg wax jële laa bëgg nga dégg ko ndax wa man yabtaghi ghayra al-islami diinan falan yuqbal minhu loolu boo ko waxee doomu aadama rek da ci bëgg sukkandiku pour sent yoon yi boppam mën caa jaar pour dem ci yàlla waaye déedéet yàlla moom ku ci bëgg a àgg wama lu mu ko wax sax al-wusul lil jalil lu mu ko waxati man talaba al-wusul lil jalil falyahtasi bi sunnati rasul yoon waa ngi noonu mooy yoon wi nga xam ne ci la ñu mën a amee ngërëmul suñu borom mooy ihdina siratal mustaqim yàlla na ci yàlla defal ñun ñëpp ñu bañ koo wàcc bañ a tarxi mustaqiman suñu borom fonk na ko lool ndax an na la jëfandikoo muy xarfu tawkiid jëfandikoo at hada muy ismu isaara nga xam ne lu ñu mën a laal hada lii xam nga ko zaaka lale dane hada lii indi waat siraati indi yaawul mutakallim sama yoon wi moo du yoonu kenn yoonu yàlla siraati moo tax ud'u ila sabili rabbik wooteel ci sa yoonu borom wa daa'iyan ila allah fa firru ila allah wa anibu ila rabbikum maan lool dàqal nit ñi jëm ci yàlla kenn dàqal woon ñu jëm ci yow nañ dem ca gétt ga mooy géttu borom bi subhanahu wa taala amul nañ la benn intérêt ñu dellu ci yàlla moo leen di jëriñ kon mi ngi noonu siraati mustaqiman borom bi ne indil mustaqiman muy xaal maanaam jub kocc dëngut sallallahu alayhi wa sallam mas naa rëdd wu jub kocc ba noppi rëddaat ca pegg ba ay rëdd yu dëng daane yoonu yàlla waa ngi nii yoonu seytaan yaa ngi nii yoon wu ci nekk nag seytaan dana fa taxaw di woo doomu aadama fattabi'uhu kon mu dolliwaat ci leneen mooy na ngeen ko topp fattabi'uhu topp leen ko kon nit ki li muy war a lijjanti mooy ndax man ci yoonu yàlla laa nekk wala nekkuma ci loolu kay la jaam bi war a lijjanti ndax man ci yoonu yàlla wi laa nekk wala nekkuma ci yoonu yàlla wi soo nekkee ci yoonu yàlla wi fa lillahi alhamdu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila sirati mustaqim soo nekkul ci yoonu yàlla wi nag na la wóor ne maanaam yaa ngi ci weneen aw ñal rek ndax dañuy wax ne aw ñal bu sànkee doomu aadama daa nuroo ko yoon ndax ñal bu nuru wutoonu yoon du sànk kenn waaye wala tattabi'u bu leen topp as subul ñallaan yi mooy yeneen subul yi nga xam ne du yoonu l'islam lépp loo xam ne yaa ngi koy jaamoo yàlla lijjantil ba xam l'islam la lijjantil ba xam yonte bee ko fi indi woon nga soog koo jaamoo sa borom ndax yàlla man koo nangu man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd faaw ndigalu yonte sallallahu alayhi wa sallam la ji nekk nga soog koo mën a jaamoo sa borom subhanahu wa taala bu leen topp yeneen i ñal yi fa tafarraqa bikum ba mu leen di teqale an sabilihi yoonu borom bi subhanahu wa taala ndax bu ñu toppee yeneen ñal yi day dox seen digganteeg yoonu yàlla bi subhanahu wa taala kenn ku ne xam ne ne ay ñal soo ko toppee li suñ Tuubaa daan wax naan maanaam féetal moom li ko tax a bon mooy fuuf fii rek ngay mujj xam ngeen looloo féetal li ko tax a bon mooy fuuf fii ngay mujj dugg aw yoon rek di wéy te du yoon wa nga xam ne mooy yoon walay àggale ci da ngay dem ba yàgg nga waaw fii fuuf fii maanaam féetal fuuf fii mooy jawaab bi te kenn ku nekk xam ne ni ñi nga xam dañoo jaar weneen yoon woo xam ne si du yoonu l'islam fa ñuy teere ji kenn ku nekk xam na ko mooy sawar waliyaasu billahi taala ñi jaar ci siraatal mustaqim fa ñuy teere kenn ku ne xam ne ko mooy àjjana yàlla nañu ci yàlla defal ñun ñëpp daalikum wasaakum bihi gis nga ñetti ndénkaane ngi nii lii yàlla daf leen ko dénk la'allakum tattaquuna ndax ngeen mën a am taqwa mooy ragal yàlla subhanahu wa taala borom bi tekki ne summa aatayna muusa alkitaba tamaman ala alladi ahsana wa tafsila li kulli shay bu liy jàllee baatu suma ji indi na iskal ci mufassirun yi ndax kenn ko na xam ne Muusa mii nga xam ne moom la yàlla tudd fii ab téere moo jiitu téere bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu nekk lii ba fa nekk daan summa topp aatay naa jox nañ Muusa al kitaab mel ne maanaa Muusa biñ ko jox téere bi dafa mujj suñ téere bi moo tax am ñu ne waaw summa ji dafa yor waaw maanaam waawul at summa aatay naa topp nun yàlla jox nañ Muusa al kitaaba tamaman ala alladi ahsan tamaman ala alladi ahsan am nu jàngee tamaman ala alladi ahsanu wa in yustatal waslun wa in lam yustatal falansu nadrun la borom alfiya wax saa boo xamee ne si la dafa gudd mën ngaa dagg ayit ja maanaam ñi jàng ala alladi ahsanu dañ naan ala alladi huwa ahsan maanaam tamaman ala alladi ahsan am na ñuy wax ne tamaman ala alladina ahsanu mu nekk loo xam ne lu mat la ci ña nga xam ne ahsanu rafetaloon nañ ndax yoonu Muusaa wa daa am ñu ko toppoon ñu daan rafetal am ñu ko toppoon ñoo xam ne daawuñu rafetal tamaman ala alladi ahsan yow mi nga xam ne yow la ñuy tafsiral maa ngi lay dénk nga delluwaat ci tafsir dañ fekk wax ju bëree ci tamaman ala alladi ahsan wa tafsilan di faram fàcce moom téere boobee li kulli shay muy tawraat wa hudan nekkoon ak njub wa rahmatan nekkoon yërmaande laallahum ndaxte lee ñoom yuminuuna ñu mën a gëm bi liqaa'i rabbihim ci tafeeg seen borom ndax lu la waaye mën a wax daa war te gëmut tafeeg boromam ba tey la ko war defugu qad xasira alladina kadabu bi liqaa'i illah hatta ida jaatuhum saa'atu baxta qaalu ya xasratana ala ma faratna fiha wahum yaxmiluuna awzaarahum ala zuhurihim ala saa ma yazirun borom bi tekki ne wa hada lii nag di alquran kitaabun téere la boo xam ne anzalnaahu nun yàlla noo ko wàcc mubaarakun muy téere bu bëri barke ngi nii muy alquran fattabi'uhu topp leen ko
wattaqu te ngeen ragal yàlla subhanahu wa taala la'allakum turhamuna ndax yàlla mën leen a yërëm ndax taqwa ci la jaam bi amee li nga xam ne mooy yërmaane borom bi subhanahu wa taala téere bi kat dañ koo wàcc ngir ngeen bañ a wax li an la taqulu ngir ngeen bañ a wax ne innama unzila alkitabu ala taifatayn min qablina bëgg a jàpp sa bopp rek ne nun maanaam yàlla wàcce wun ci nunub téere ndax ñaari kuréel la wàcce woon ci muy yahudi ak nasaara yi nun amunub téere loolu lay bañ yàlla loolu la yàlla lay bañ moo tax mu wàcce téere bii ndax lu ko mooy da ngeen ne innama unzila alkitabu ala taifatayn min qablina maanaam ñaari kuréel muy yahudi ak nasaara yi la yàlla wàcce woon ci ñoom ab téere te nun téere yooyu jànguñu ko xamuñu lu ca xew wa in kunna an dirasatihim la ghafilin maanaam wa in kunna la ghafilin an dirasatihim muy tawraat ak injil yàlla ko wàcce woon ca ñaari kuréel yoo xam ne jiitu woon nañ te ñun xamuñ ci dara loola nag la yàllay bañ moo tax mu wàcc yéen téere bii nga xam ne mooy alquranul karim ngir ngeen man koo topp alquran la ñu wax nag jaam bi jéem a topp li yàlla di wax soo ko toppee doo réer mukk cee dina wa man lam yakun daaran bi daa tamassukin faqad qaadahu iblisu ku ci ngoy rek iblis moom moo ko téye wa man lam yakun daaran bi daa tamassukin faqad qaadahu iblis mooy wammat koo xam ne jàpput ci alquranul karim borom bi subhanahu wa taala teg ci ne aw taqulu wala ngeen di wax naan law anna unzila alayna alkitab buñ wàcce woon ci nunub téere kon yahudi ak nasara sax noo leen diggan la kunna hada minhum borom bi wax na ko ci beneen bara wa aqsamu dañ ko giñ billahi jaada imanihim la in jaahum nadir la yakununna ahda min ihdal umam waaye dañuy wax rek fala ma jaahum nadirun ma zaadahum illa nufuran istikbaran fil ardi wa makra sayyi wala yahiqqul makru sayyi illa bi ahli kon lii ñu wax dañ ko wax waaye du dëgg ci ñoom faqad jaakum bayyinatun min rabbikum borom bi nee na bayyina muy lu leer nañ moo leen bàyyi ko ci seen borom ku ci jàpp da nga gindeeku wa hudan ak njub moo leen bàyyi ko ci seen borom wa rahma yermane moo leen bàyyi ko ci seen borom mu des nag fa man azlamu kana daqa tooñ mimman kadaba koo xam ne day weddi bi ayatillahi aaya suñu borom yi koo xam ne aaya yàlla yi boo waxee mu ne maanaam loolu lu ma taxat ndiku la suñu borom subhanahu wa taala lii muy wax dëgg la wallahu yaqulu alhaq wa yahdi sabil dara loo xam ne mën na cee fanku nekku ci lépp dëgg la kenn daquta tooñ koo xam ne mi man kazzaba bi ayatillah da koy takk fii ba pare wa sadafa anha dëdd ko boo wax ci alquran bul ma wax jool la lay wax léegi doomu aadama ak foofu bul ma wax jool bul ma wax foofu wa sadafa anha mu dëddu anha su diyu nee na wa sadafa fi'al la boo xam ne mutaaddi la day jalgate wa sadafa ghayrahu anha moom du yem ci weddi alquran waaye day dëdduloo doomu aadama yi alquran xalaatu alquran a ko wax nga ne waaw mu ne baat yooyu yëpp baat la yoo xam ne fii yu mat a bàyyi xel la ndax kufru mën na cee nekk qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum in na'fu wala in yu'fa an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifa bi annahum kanu mujrimin kon mi ngi noonu wa sadafa anha ci wax ne day dëddloo keneen nag alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi zidnahum adaban fawqa al-adab bima kanu yufsidun waaye ki wax ne wa sadafa nekk mu lazim la amul da nekkul mutaaddi mooy moom rek moom wa sadafa anha moom yoonam nekkul ci alxuraan moom boo dee dem itam moom du la ko aaye moom waaye moom pour moom déedéet bu dee ku njëkk gi aaya yi koy tegtale mooy wahum yanhawna anhu wa yan'awna anhu mooy dañ la koy tere boo ne foo jëmee ci alxuraan mu ne déet yanhawna anhu kay tere nag du ñëw moom wa yan'awna anhu da koy sori ba tey waro bi lu mu ci teg wa yuhlikuuna illa anfusahum seen bopp la ñuy àll rek wa maa yash'uruun dañoo yëgul rek waaye seen bopp la ñuy àll bu dee wa sadafa anha ki ko jàppe lazim nag kooku mooy ki ko dëddu mooy li tolloog fala sadaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla loolu lay dëppool walakin kazzaba wa tawalla mooy moom amul soxla ci alquran ay cëram daal déedéet te nag ñi gëm yàlla war nañoo jaadu na jot na seen xol yi yëngu ci alquran alam yaani lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillah wa ma nazala min alhaq buñ mel ne ña nga xam ne wala yakunu kalladina utul kitaba min qablu fa taala alayhim al amad fa qasat qulubuhum wa kathiru minhum fasiqun borom bi ne sa najzi alladina yasdifuuna an ayatina xaw nu fay ñi nga xam ne danoo dëdd woon sun aay luñ leen di fayee du al azab loolu mooy zidnahum adaban fawqa al adabi bima kanu yufsidun alladina kafaru wa saddu an sabilillahi zidnahum adaban fawqa al adab mooy sa najzi alladina yasdifuuna an ayatina su al azab ana lan mooy sab mooy bima kanu yasdifuun sabab bi mooy dëddu gi nga xam ne moom lañ dëdd woon alquranul karim yàlla wax na ko ci yeneen i barab wa man azlamu mimman dukira bi ayati rabbihi summa arada anha inna minal mujrimina muntaqimun jooju ñu doon wax léegi am na itam ci suratul Isra li wane ne fan yi ci ginnaaw rek maa ngi ci doon
damaa mën a tudd takk aaya dëgg-dëgg waaye gis naa bërëb yu bëri lool yoo xam ne suñu borom daf ciy tudd ñi nga xam ne si maanaam dañuy takdib ayatullahi taala ak li nga xam ne mooy seen jësa ba dina ci alquran lool soo ko dee xool da nga ci fekk lu bëri bëri waaye ñoom ñëpp ñoo bokk benn fay ulaika habitat a'maluhum ñooñu nga xam ne fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wasnan nasalullah taala an yufahimana alquran nasalullah taala an yataqabbala minna wa an yaj'alana min almuslimina as-sadiqin al-mukhlisin hatta nakuna insha Allah taala fi a'la al-firdaws innahu li dhalika wal qadiru alayhi wa assalamu alaykum